par l'organisateur Aziz Mbaye. À l'image, le président Bassirou Diomaye Faye, qui est salué ici par l'un des sages du Conseil constitutionnel pour continuer en tout cas son chemin, lui menant vers le centre des expositions au niveau du Grand Hall. Ibrahima Diédhiou, on va vous passer le relais, à vous. waat ci kanamu conseil constitutionnel naka la fas yéene yore réew mi kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye agsi na fii ci centre des expositions bu Diamniadio. Le président Badio Camara moo ko teeru noonu ak le ministre Mankeur Ndiaye ak chef de protocole bu présidence de la République kon moom ngeen gis ni muy dirigé wu ci salle bi nga xamante ne fa la ka gan yi ak militants yeeg sympathisants yëpp di xaar kon Ibrahima président mi ngoog. Voilà, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye qui vient donc d'arriver au centre des expositions de Diamniadio. Sur ces images, vous voyez, elle est accompagnée par M. Mankeur Ndiaye, le ministre des Affaires étrangères. Et le président Badio Camara. Voilà, le président du Conseil constitutionnel qui accompagne le 5e président de la République avec justement tout le dispositif sécuritaire requis en ces moments solennels. Et Bassirou Diomaye Faye, le président élu, le 5e président de la République, et dans la salle, ça commence à jubiler. Voilà, il passe juste à côté de nous, juste à gauche. Et le président Bassirou Diomaye Faye, avec un costume bleu, chemise blanche, il vient donc de faire son entrée au niveau de la salle, le salon d'honneur pour cette cérémonie officielle qui marque son investiture comme 5e président de la République du Sénégal avec le président du Conseil constitutionnel. Ils vont justement se concerter une dernière fois avant la cérémonie officielle prévue dans cette grande salle. Voilà, les deux hommes sont là, le président du Conseil constitutionnel avec le président de la République, gardien de la Constitution. Et vous voyez, la salle est déjà très enthousiaste à l'idée de voir le président Bassirou Diomaye Faye. Et vous entendez la salle crier dès qu'ils aperçoivent l'image de Bassirou Diomaye Faye à partir justement des écrans qui sont installés dans la salle. Et avec le dispositif technique de live streaming, je vous rappelle que vous suivez tout ça en direct sur la RTS et que les autres chaînes de télévision peuvent prendre le signal de la radio-télévision sénégalaise. muy ay image yu rafet ci gis-gis ndax nag le plus jeune président bu histoire politique bu Sénégal nga gis ni tey mu jàkkaarloog ki nga xamante ne rek moom mooy le président Badio Camara xam nga loolu mu jiite conseil constitutionnel. Ibrahima lii image yu rafet la ci taarixu politique bu Sénégal donc du yàgg mu dugg ci salle bi ñu jàpp rek ne salle bi moom tubaar fakal macha allah kilifa yëpp ñu ngi fi teew ak gan yi nga xam ne ñu ngi jógee ci sous région bi ñëw ngir teew xew-xew bu am solo am na ay candidats yi nga xamante ni bokkoon nañu ci élection bi ñu ngi fi teew ñu koy ñëw accompagner wax dëgg yàlla mu doon lu nga xamante ne rek lu rafet la ay image yu rafet la ñuy gis ni Ibrahima Sénégal Ibrahima jàmm rek moom moo fi xaaj parce que tamit benn bopp la kenn mënu koo xañ ñaar ñun ñëpp benn lañu gis nañu ne daal lii ngeen gis ni ay image yu rafet ay soxnaam teew ñoom it si la ñu bokk parce que ñoom ñoo ko nar a accompagner ci liggéeyam loolu nekk lu nga xam lu am solo la ñoom présidente Innocence Ntap Ndiaye Ibrahima bu am bu dialogue social ñu ngi fi institution yëpp ñu ngi fi représenté nañ leen fii ci salle bi ñëpp teew nañu donc lii nekk na lu am solo ci
histoire politique bu Sénégal du yàgg ki nga xam ne moom mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dugg si ngir nag fekk si gan yi nga xamante ñu ngi koy xaar kon ñu ngi gis ñoom doyen Habib Sy soxna Aïda Mbodj Amsatou Sow Sidibé soxna Aminata Touré ñu jàpp rek ne ñoom ñëpp ñu ngi bokkoon ci coalition Diomaye président macha allah ñoo teew nag fas yéene ko xaar ak coalition bi yëpp nag ñi ngi teew El Malick Ndiaye mu joué si rôle bu am solo taxawaayam rafetoon lool ci ginnaaw président de la République kon bu du yàgg rek xew-xew bi door su ko defee nag bu ñu ci noppee su waatee ba pare ci kanamu conseil constitutionnel dina dem ca palais ba fekk fa président de la République Macky Sall takkal ko jàq bi nga xamante ni mooy wane ne léegi Bassirou Diomaye Faye wuutu na ko ci bopp réew mi. da koy jébal lenge yi xam nga président de la République dafa am ay mbir yoo xam ne moom lañ ko jagleel moom rek lañ ko jagleel si réew mi moo tax ñoom ñaar après dinañu gisee mu jox ko lenge yi ñu waxtaan saafante et puis ku nekk ñaanal moromam parce que li si ëpp solo mooy Sénégal moo comme ni koy waxee rek moo gën suñu jëm yi Sénégal fii lay continuer nekk fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi et puis lépp loo xamante ne dafay taaral réew mi rek di gën a defar suñu nekkin loolu la président yi war a dox képp kuy homme politique loolu nga war a dox ku dul homme politique tamit loolu nga war a dox moo tax tey Sénégal moo am ndam au-delà justement de l'élection de Bassirou Diomaye Faye comme président de la République. C'est le Sénégal qui est sorti grandi de ce scrutin du 24 mars 2024 parce qu'il y a eu tellement de péripéties qui ont fait tanguer le navire, la période qui nous rassemble tous les jours autour de notre devise en peuple en but une fois. Mais le Sénégal a su se redresser et garder la tête haute parce que par rapport à tout ce qu'on pouvait imaginer comme turpitude, comme situation difficile à gérer, le Sénégal a montré quand il s'agit de se retrouver autour de l'essentiel, la paix. Le Sénégal reste ce pays-là qui n'a jamais failli justement à sa vocation. Et c'est pour cela que ce sont les institutions de la République aujourd'hui qui sont honorées à travers justement l'investiture de Bassirou Diomaye Faye Adama Barrow, président de la République de Gambie, qui fait son entrée au niveau du centre des expositions de Diamniadio. Am nga ñu bëri ñu ngi koy rafetlu foo tourner message bu nekk jot nañ ko États-Unis, France, Allemagne, dëkku Afrique yi foo tourner rek ñu ngi jox Sénégal kër bi mu moom ñëpp di rafetlu li nga xamante ni moo am dimanche bi passé ñu voté si jàmm le lendemain ku nekk xëy dem dox sa soxla parce que Sénégal comme ni ñu koy waxee war na dépassé sax ay mbirum élection yu jaxasoo wala yu indi coow wala fitna si réew mi te loolu ñëpp ñoo si jàpp muy opposition comme pouvoir parce que gis nga opposition ak pouvoir ñaari dualité la rek sotti si def la tey da ngay nekk pouvoir suba nga nekk opposition démb da ngay nekk opposition tey nga nekk pouvoir kon ay seex lañu ku comme ni ñu koy wax rek àdduna potu naan la ku naan jox sa morom waaye kenn waxul nga jël daal gi yëpp bëgg ko féete sa ni ñu koy waxee féete sa bopp kon nag loolu mooy taaru Sénégal soo xoolee image yi ñii ñëpp ay opposants la ñu woon maanaam ay adversaires politiques Boubacar Camara ñi nii nga seen fii de l'autre côté ñoom Déthié Fall waa coalition Benno Bokk Yaakaar les membres du gouvernement gis nañ fi ñoom ñëpp d'État Mbaye Ndiaye ñoom ñëpp ñëw nañu le président de l'Assemblée nationale le président Amadou Mame Diop mi ngi toog Ibrahima gis nañu le ministre Moustapha Ba ministre de l'économie ministre des finances voilà ministre des finances ñoom ñëpp ñi ngi toogandoo moom la moo tax ma ne la ay image yu rafet ngay gis fii ça c'est le Sénégal lii mooy Sénégal ñun ñëpp benn lañu jongante la woon jongante ba jeex na ñëpp nañu joxante loxo jàppante ngir nag luy avancer réew mi lu jàpp rek nag xale yi tamit ñu ngi xaar lu bari Ibrahima ci le nouveau président est-ce que du le président Ousmane Sonko mooy ñëw noonu Ibrahima en tout cas am na beneen gan buy ñëw am naa yaakaar ne boo moytuwulee no président Mbalo bu Guinée-Bissau voilà Mbalo de la Guinée-Bissau qui arrive au centre des expositions de Diamniadio. Voilà.
la Gambie, le Burkina, le Mali et la Guinée-Bissau, après le Cap-Vert, le président Neves qui est déjà installé au niveau des différents salons d'honneur. Et ku xam Sénégal ngi nii Ibrahima. Voilà. Le président moom bokk na si ñu gën a jege. xam nga soo ne Omar Sénégal soo ne Sissoko Sénégal soo ne Embalo Guinée-Bissau ñoom ñooy wax Embalo mais Embalo mooy Mbalo si Sénégal maanaam santu pël la voilà santu pël la am na Sénégal Mbalo loolu mooy wane ni Sénégal Guinée-Bissau Gambie Mali même sant yi nga fay fekk ñun ñëpp benn la ñu dañoo jege yoon te lii aussi dafay gën a dëgëral taaru Afrique si kanamu àdduna si parce que Afrique dañu yàgg jàpp comme ay dëkk yoo xam ne leader politique yi ñoo koy tardel wala ñoo koy sooxee wala ñooy indi yenn jafe-jafe yi waaye tey jii président yi ngay gis nii comprendre nañu enjeu yi comprendre nañu ni Afrique dafa war a dépasser ay mbirum élection yu am ay jafe-jafe loolu la ñëpp nangul président Macky Sall parce que taxawaayam aussi si élection bi ba lépp jaar yoon ba lépp mujj si jàmm parce que am na leneen lu mu doon demee rek Sénégal peut-être que instant yi ñi ngi doon wax si leneen lu dul jàmm moo tax ñu gën a cëral suñu institution yi gën leen dooleel ba pare jox leen seen wàccuwaay ba pare wóolu leen parce que loolu mooy indi climat social bu apaisé loolu mooy tax suñu jógee si scrutin politique rek mën a jàll si leneen parce que politique dafa nekk benn temps rek si vie socio-économique bu dëkk liy doxal dëkk mooy koom-koom mooy liggéey mais saa su ne nga yeewu ne man dinaa def si sama réew loo xamante ne réew mi peut-être du ko xaar si man sax maanaam comme ni ñu koy waxee rek kenn warul xaar ñu jiitu la si li nga xamante ne mooy tax Sénégal dox maa ngi gis opération set setal yi parce que Bassirou Diomaye Faye lañu fal mu nekk président mu ànd si ak ay nitam ay mbokkam ak ay leader politique yoo xam ne ñun ñëpp gis nañ leen si campagne bi waaye suñu paree si loolu rek bale bi na gën a setal tali yi balaa sax ñu koy bale tali bi na set nañu bañ a sànni ay mbalit si mbedd bi yaa ngi dégg moo tax yooyu yëpp misaal la parce que li may wax sànq mooy yaa ngi wax image yu Bassirou Diomaye Faye président ak ki nga xamante ne moo di président cour suprême cour constitutionnelle Ousmane Sonko voilà à côté donc du président Embalo et justement du président de l'Assemblée nationale du Mali c'est une génération de politique qui s'installe yaa ngi gis image yu générationnelle yi maanaam mag ñi ak ndaw ñi ànd seq jàmm ngir Sénégal jëm kanam léegi nag comme que pouvoir bi dafa ñëw si ay ndaw il faut que ndaw yi tamit wone lu ñu mënee parce que forcément ils seront mis à l'épreuve et il va falloir faire la différence par rapport à ce que le Sénégal a toujours connu et à ce que eux-mêmes ils ont toujours décrié maanaam fexe mais buñ leen dégg si naka su dul noonu lépp luy tax Sénégal gën a jëm kanam ñu fekk fii loo xamante ne président yu fi jaar depuis Senghor ba Macky Sall jot nañ fi def si lu baax ñoom ñu gën ko renforcer gën ko yaatal moo tax transmission générationnelle du pouvoir loolu beneen sas la si ñoom moo tax ñuy jàpp ni ñëpp dañ si dugal seen loxo gunge leen ku leen mën a yedd leen ku leen mën a gindi leen mais finalement li nga xamante ne moo di projet bi tax ba tey jii ñun jël Bassirou Diomaye Faye élire ko président de la République 5e président mu nekk ku gën a ndaw si président Sénégal yi jàpp nañu ni ndaw ñi nañ ci gis seen bopp waaye ñoom aussi dinañ ci dugal seen loxo. dëgg la Ibrahima li nga wax léegi am na solo lool ñu jàpp rek ne si image gis nañu ne le sous-préfet bu Dakar Plateau Djibi Diallo di wax rek ne gis nañu aussi le gouverneur de Dakar Alassane Sall ak le préfet bu Dakar ñoom ñëpp gis nañ leen ci image yi ñuy ay personnalités yi nga xamante ne rek seen taxawaay am na solo loolu ci capitale bu Sénégal gan yi ba tey Ibrahima ñoom nga gis ne ñi ñooy waa Maroc di jàpp rek ne Ibrahima li wax dafa am solo loolu. mooy président commission union économique et monétaire
de l'Afrique de l'Ouest sénégalais la moo tax waaw UEMOA voilà mu doon ñi nga ñoom ñëpp fi ñëw institution yi nekk UEMOA ak institution yu nekk nu mu tudd CEDEAO Union africaine gis nga président Mahamat ñëwoon na fi sànq ñëpp fi teew parce que Sénégal moo aaye Sénégal moo woote te gis nga li may wax rek mooy ndamu Sénégal weesu na rek tabb wala fal président ndamu Sénégal si pàcc bu nekk gis nga force de défense et de sécurité yi diplomatie Sénégal nu ñuy accueillir seen i gan lépp jaar yoon soo gisee escorte yi nga gis oto yi nga xam ne Sénégal mën na bësam mën na teral gan te loolu lii day gën a rafetal image du Sénégal à travers le monde xam nga tey soo nekkee Sénégalais nekk France wala Italie wala Allemagne wala États-Unis wala feneen soo gisee lii day tax ñu gën la respecté fi nga nekk parce que sànq ñu doon waxtaan waa diaspora bi tey jii xar kanum Sénégal dafa gën a rafet si àdduna si te képp kuy doomu Sénégal foofu mënti nekk si continent bi dañ lay gën a jox cër dañ la xoolaat beneen bët te nag mën nga sa nekk royukaay moo tax Sénégalais yi au-delà de tout ce que l'on peut dire sur les valeurs de notre pays, il y a justement le président Doumbouya. Le général Doumbouya de la Guinée, la République de Guinée. moom moo agsi mooy li ma doon wax sànq dafa Afrique dafa sous-région bi déjà dafa commencé am ay leaders yoo xam ne kenn xamu leen woon kenn xalaatuloon sax peut-être ñu engagé wu si lépp luy politique wala lépp luy doxal réew maanaam ay dirigeants yu bees que ce soit sur justement décision du peuple avec des élections transparentes inclusives et tout. Ibrahima image bu rafet la macha allah. waaw du ma doon invité surprise parce que kenn xalaatul woon ne le général Doumbouya dina ñëw ci bis bu am solo. parce que démb bi avion yi di ñëw président yi di ñëw moom gisuñu ko woon. si arrivé yi. waaye mi ngi ànd ak secrétaire général ministère des affaires étrangères Maguette Guèye mu ngoog xam nga li may wax rek mooy soo gisee ñuy wax affaire Union africaine di wax affaire CEDEAO di affaire UEMOA ak suñu mbokk bi fa nekk yooyu yëpp dafay wone li nga xamante ne mooy tax tey Afrique ñu gën ko mën a jox cër bitim réew si yeneen continent yi parce que lii waa États-Unis mën a def lii waa Europe mën a def waa Afrique war ko mën a def waa Asie barki démb la yenn dëkk Asie yi am doole parce que dañu organiser wu moo tax dañu war a gën a dëgëral suñu institution yi suñ ko dëgëralee rek jàpp naa ni li si des yëpp dana yomb lijjanti koom-koom bi xéewal yi lépp dina yomb lijjanti. Mais c'est vrai que Ibrahima Sénégal c'est un pays très organisé ba pare très structuré yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee état bi moom wax dëgg yàlla lépp la nga xamante ne war nañu koo def ñu ngi koy def ci fànn bu nekk suñu institution yi tubaab fakal macha allah dëgg nañu kët te ñu ngi doxalee nañu waree doxalee xam nga loolu nag nekk na li nga xam dafay yombal lu bëre surtout organisation wu ay élection yaakaar naa kenn dootu ko jàngale ci waa Sénégal mën nañu élection yu transparente yu dal te du am benn fitna te loolu la ñu wane ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars bi le président général Doumbouya bu Guinée Conakry ngeen gis noonu muy ñëw tekk gan ñi mu fi fekk ñu jàpp rek ne moom mooy njiitu réew Guinée suñu mbokk guinéen yi Sénégal nag ak Guinée benn bopp la ndax guinéen yaa ngi fii di suñu ay dëkkandoo ñu nag seqante ay teranga yu am solo yu nga xamante ni yàgg na ça fait des années Ibrahima waa Rwanda ñoo agsi noonu ba tey ci gan yi Ousmane Sonko ngeen gis noonu mu nuyonteeg le général Doumbouya macha allah image yu rafet. Donc Ousmane Sonko, c'est le président du parti PASTEF. Il faut rappeler que le président Bassirou Diomaye Faye a démissionné justement de son poste de secrétaire général de ce parti-là parce que dans le projet, il est indiqué que le chef de l'État ne peut pas être un chef de parti
ou être un membre du directoire dans quelconque parti. Voici les membres du Conseil constitutionnel qui s'installent en ce jour historique pour le Sénégal. Les Sénégalais qui ont élu Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme 5e président de la République, et il va venir dans un instant rejoindre le présidium parce que la salle a été transformée comme justement en tribunal, comme on le voit au niveau du Conseil constitutionnel, et c'est là qu'il va prêter serment en compagnie justement sans doute de sa famille, de ses parents. On a vu tout à l'heure son père, on a vu également son homonyme Diomaye Faye, qui a été également interviewé par Ibrahim Ondong dans les éditions du journal télévisé. Et la salle est archi comble et tout le monde est pressé d'entendre justement le 5e président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Alors Rama, li ñu doon wax sànq rek du changer maanaam taaru Sénégal mooy def élection si jàmm jublu si liggéey gi. am nga chantier yi bëri na ñu ngi wax pétrole ak gaz, waaye am na leneen ak leneen loo xamante ne war nañ ko gën a defaraat lépp lu jëm si mbirum wér-gu-yaram, lu jëm si mbirum jàng bi si université yi ak si école yi ndaw ndawaan yi, infrastructure yi. C'est vrai que président Macky Sall def na si lu bëri si mbirum tali, mbirum courant, production énergie, gaz bi ak pétrole bi su ñëwee dina gën a jëm kanam. waaye chantier yi bëri na lool. je pense que formation professionnelle bi aussi xale yi am métier. Et surtout formation professionnelle ñu gën ko yaatal ngir nag mën a gunge ndaw yi tàggat leen ngir ñu am métier, ngir nag ñu mën a am fu ñu suturloo, ndax loolu xale ñu ngi koy xaar bu baax a baax, ndax kenn ku nekk yaa ngi xaar li nga xamante ne rek mën nga ci yëngu ngir nag mën a teral sa bopp, teral say njaboot, te ñu ngi koy xaar bu baax a baax ci le nouveau président moom mi nga xamante ne ndaw la comme ñoom di Bassirou Diomaye Faye. li nga chaise bu weex bi foofu lay toog. moom lañ doon wane sànq. waaw gis nga nag saa yu wane Ousmane Sonko. salle bi riir. waaw parce que Pastef moom mooy président parti bi. moom la ñu gënoon ràññee avant sax ñu bëri di découvrir Bassirou Diomaye Faye. waaye tey jii gis nga yàlla lu muy def. waaw xam nga moom moo waral coow li moom moo tax saay bu ñu gisee image am ak mbégte la ñuy àndal, moo tax foog ñu tàccu ndax nag moo tànn Bassirou Diomaye Faye pour mu. dama dafa mel ni mbir commencé na dañuy déglu président Badio Camara. Badio Camara, président du Conseil constitutionnel. Et l'installer à la place qui lui est réservée. Voilà. Dans un instant, nous allons assister à l'entrée du président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Faye. Le président du Conseil constitutionnel a demandé justement à Madame la greffière d'aller chercher le président Bassirou Diomaye Faye. Et vous voyez sur les images de Sabassi Faye qui est juste à côté, voilà, avec le chef du protocole de la présidence Mamadou Ndiaye, ñii ñooy dem jëli président bi indi ko ngir mu ñëw prêter serment. ma ngoog chef protocole bi di Mamadou Ndiaye mi ngi leen di expliquer mbir yi ni ñu koy doxalee. kon nag ñi ngi dem jëli ki nga xamante ne moo di président Bassirou Diomaye Faye. xoolal image bi si ginnaaw écran bi lan ngay gis gaynde ak photo Bassirou Diomaye Faye. xam nga emblème bu Sénégal gaynde la. d'accord. Et dans un instant
le président Bassirou Diomaye Faye et ce sont les chefs d'État et de gouvernement qui vont faire leur entrée avant celle du 5e président de la République du Sénégal. waa gan yi ñooy njëkk a dem dugg ci salle bi installé wu ba pare gis nañu ne daal yenn ci membre conseil constitutionnel génn nañu ngi dem nag jëli le nouveau président de la République léegi nag gan yi bu ñu duggee ci salle ba installé wu si ngeen di gis nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko mooy dugg si noonu ci salle bi gunge gan yi ba ñu toog su ko defee nag Bassirou Diomaye Faye ànd ak membre conseil constitutionnel ngi dem nag toog ci place ba ñu ko gardeel kon ngeen gis noonu ne njiitu réew yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ak représentant yenn réew yi nga xam ñoom ñoo dugg si noonu ñooy dem toog ci seen place après le président Ousmane Sonko tamit toog ci place am léegi nag waa conseil constitutionnel yi nga xam ñoo ngi nii génn ngir jëli Bassirou Diomaye Faye ñooy ànd ak moom comme ça mu dugg nag toog ci place bi ñu ko gardeel Ibrahima. Voilà Rama place Bangok mooy chaise bu weex bi fa le président Bassirou Diomaye Faye di toog jàkkaarloo ak juge yi suñ ko joxe kàddu gi pour mu prêter serment après muy loolu alors ñaari soxnaam yaa ngoog sal baa ngi tàccu Excellence, ndax le chef de délégation des pays amis, li ñuy xaar partenaire du Sénégal. mi ngi accès voilà du yàgg. mooy nag premier président bu am ñaari jabar ci Sénégal loolu aussi. mais que kan mooy première dame bi moo gën a. kan bon loolu moom mënuma si wax. mooy président bu gën a nekk ndaw. waaye mooy président bu njëkk am ñaari soxna. c'est un responsable c'est tout hein et on looy xaar si am ñaari soxna Ibrahima. bon loolu yëpp moom. le président Diomaye moo gën a nekk responsable Ibrahima bul daw question bi. du yàgg mu génn ñu ngi koy xaar. dama ne loolu yëpp ci tradition Sénégal la am benn wala ñaar wala ñetti soxna ku mu saf rek nga defee ko noonu kon nag dans un instant en direct sur la RTS l'entrée du 5e président de la République du Sénégal. Vous avez vu le président de la Mauritanie, Mohamed Ould Ghazouani, Adama Barrow de la Gambie, Amaro Embalo Sissoko de la Guinée-Bissau. Et vous avez vu ce public très enthousiaste, voilà, Ousmane Sonko, ses épouses, mais également Bassirou Diomaye Faye également, qui est là. Et l'ovation de la salle à chaque fois que l'on cite le nom de Bassirou Diomaye Faye. Voilà. Il y aura une grosse ambiance ici à la salle des expositions à chaque fois que l'on montre l'image de Ousmane Sonko. Vous allez voir dans un instant arriver le président de la République du Sénégal, M. Bassirou Diomaye Faye, et le maître de cérémonie, moom mooy waxagum nii. de présenter gan yi. gan yi fi teew. ma ngoog moom armée sénégalaise la nekk mooy tàmm di def cérémonie armée yi maanaam journée des forces armées ak yeneen i xew-xew yi am si biir armée bi. am na solo. kon nag. parce que Ibrahima dama am yaakaar ne bu président bi duggee rek cérémonie bi dafay commencer. oui non ñu jëlee devant. présenter gan yeeg yooyu laata président bi di dugg si. ma ngoog su paree ci lim bi après si la ñuy jàll si cérémonie officielle bi. Ibrahima nag di coupe Mamadou Doumbouya bi vraiment neex nañu trop macha allah wax dëgg yàlla. waaw mais xam nga fii ñi fi teew yëpp ñi fi dëkkandoo la ñu wax dëgg yàlla. ñi fi teew yëpp dañ fi am place xam nga Cap Vert mënoo wax tudd Sénégal te du Cap Vert. dëgg la Gambie waxati noppi. Guinée bi ngay wax ni Guinée Bissau Mali benn la colonisation moo ñu
indi lay jafe-jafe Sierra Leone bii ngay gis sax ay suñu ay mbokku pël yu bëri ñu ngi fa ay mbokku Sénégal Burkina Faso kenn waxatu ko su bëri si jën ñuy consommé Sénégal lay jógee ak yeneen yoo xamante ne. mais Ibrahima am na yu bëri Côte d'Ivoire kenn waxatu ko soo waxee Côte d'Ivoire wax Sénégal si lu ñu bokk si Sénégalais yi fa nekk bëri lool soo demee Treichville wala yeneen dëkk yi maanaam Sénégal si boppam moo nekk dëkk boo xam ne Sénégalais fépp la ñu xet. Monsieur Oumar Aliou Touré, président de la commission de la CEDEAO, et monsieur Abdoulaye Diop, président de la commission de l'UEMOA. Je tiens enfin à signaler la présence parmi nous du corps diplomatique accrédité au Sénégal, de nombreux invités de marque, y compris des membres du secteur privé, société civile et d'autres catégories socio-professionnelles. Je vous remercie de votre aimable attention. ndax nag am na lu bëri du ñu lëkkale ak réew Nigéria waaye ñu jàpp na rek membre conseil constitutionnel yu génnoon Ibrahima ñoo ngi dem jëli président bi du yàgg mu génn dem ci salle bi nga xamante ne rek foofu lañ koy xaar. Voilà xam nga Nigéria CEDEAO la bokk ñoom dañoo nekk li nga xamante mooy puissance ci Afrique bokk na ci dëkk yu gën a ràññee ci Afrique moo tax ñoom suñ fi teewee tey day gën a wane li ma doon wax rek mooy dooleel Sénégal te loolu dafa am solo maanaam fexe ba wane ni Sénégal mën na dajale Afrique dëgg la de te loolu la ñu nekk di wane nii parce que Nigéria su teewee Côte d'Ivoire teew laa na desati Mauritanie teew Mali teew Guinée les deux Guinée Bissau Guinée Conakry dara desatul wax dëgg yàlla li wane na ne waa Sierra Leone teew macha allah wane na Sénégal mën naa dajale réewu Afrique yëpp ci réew mi ñu nekk di Sénégal te it Sénégal mat ngoo xamante ne rek mën nañu comme ni ñu ko wane organiser ay élections yu transparente apaisé ndax c'est un pays démocratique kenn mënu ci kenn loolu moom Ibrahima kenn dootu ko lam-lamee. suñu mbokku Gambie ministre des affaires étrangères bu Gambie ñu ngi fii le président Adama Barrow xam nga ñu si bëre bëgg nañu fekkee bés bi parce que bés bu màgg la c'est un jour mémorable mooy li mu doon wax sànq rek c'est un jour qui sera marqué à jamais dans l'histoire du Sénégal. Oui, dans l'histoire politique du Sénégal. Et quand le Sénégal gère la transition démocratique, ça se passe moins de bruit. Ça se passe comme si c'était ailleurs dans un autre pays africain. Parce que le Sénégal est une référence. Le Sénégal, c'est le pays référence en matière de d'autres pays ont suivi. Cap-Vert léegi bokk na si dëkk ñu gën a ràññee si mbirum démocratie. kon nag président Nigéria moo agsi nii di dugg si salle bi ànd ak protocole présidence de la République du Sénégal. am na solo loolu kay souhaiter la bienvenue ñëwam am na solo ñëw njiitu réew yëpp am nañu solo ñi nga xam ne ñëwuñu sax gis nañu ne yónnee nañu fa seen ndaw ndax président bu Rwanda ñëwul waaye teewal nañu ko fi xam nga loolu dafa nekk lu nga xam te ne rek lu am solo la Sénégal ci boppam moom moo ubbeeku ci réew yëpp xajal réew yëpp kenn ku si nekk am nga fi place surtout jamono yu mel nii nga xamante ni dañuy wane lool ouverture bu mag ngir nag ñëpp ñëw teew fekkee li nga xam ne du am solo la ci histoire politique bu Sénégal du yàgg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina génn toog ci salle bi ngir nag jàkkaarloog waa conseil constitutionnel ngir waat naka nar a yore réew mi Ibrahima mu doon nag président Tinubu au Nigeria waaw phrase boobu kan le président Bassirou Diomaye Faye phrase bi ñuy xaar ak am solo mooy phrase waat bi ak am solo phrase bu am solo la Matar Diop vice-président de la Banque mondiale et vous avez vu tout
le président Bola Tinubu du Nigeria qui a fait son entrée tout à l'heure. Allez, dans un instant donc, vous allez assister en direct sur la RTS, mbokk yi ñuy teewlu à l'investiture du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que après lii soo seetloo soo demee palais de la République drapeau yi nekk ci palais bi turu président bi initial yi lañ fay teg comme Macky Sall dañuy def MS waaye à partir de tey dañuy jël initialu Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ko fa loolu mooy wane ni moom la ñu dénk raaya réew mi bi gën a mag parce que drapeau Sénégal moo ñu tënk ñun ñëpp mooy tax ñu ràññee drapeau bu ndaw bi Ibrahima bu topp ci bu mag bu ndaw bi ak bu mag bi bu ndaw bi la ñuy bind turu président bi xam nga bu ndaw bi initialam daal bu ndaw bi moo nekk ci suuf loolu mooy turu président bi waaye bi ci kaw mooy Sénégal maanaam loolu mooy wane ni Sénégal moo gën jëmm yi moo tax tur bi di nekk ci suuf drapeau bu ndaw boobu su voyager dañ koy wàcce loolu mooy wane mbir bi kon nag Sénégal ngoog voici donc mesdames et messieurs en direct sur la RTS moment tant attendu l'arrivée de son excellence le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye entouré justement des membres du Conseil constitutionnel, des greffiers, qui vont venir l'installer dans la salle du centre des expositions de Diamniadio. En ce 2 avril 2024, le Sénégal investit son 5e président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. jamono ju am solo ngi ni Ibrahima le plus jeune président de l'histoire politique bu Sénégal 44 ans la am ñeent fukki at ak ñeent di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye juddu le 25 mars 1980 ca Ndiaganiao ci diwaanu Thiès. Voilà, Rama Boy fu ñu toll nii le moment est solennel. Vous êtes en direct sur la RTS le 2 avril 2024. Le Sénégal investit son 5e président de la République. Et vous allez entendre le président du Conseil constitutionnel, M. Mamadou Badio Camara, qui va donc ouvrir la séance. Tout le monde est en place. Monsieur le Président de la République, soyez le bienvenu dans cette salle aménagée spécialement pour recevoir l'audience solennelle de votre prestation de serment de Président de la République. Madame le chef du greffe, veuillez donner lecture de la décision du Conseil constitutionnel proclamant les résultats définitifs de l'élection présidentielle. Merci, Monsieur le Président. Prestation de serment et installation de Monsieur le Président de la République du Sénégal. Le Conseil constitutionnel, vu la Constitution, vu la loi organique numéro 2016-23 du 14 juillet 2016 relative au Conseil constitutionnel, vu le Code électoral, vu le décret numéro 2024-690 du 6 mars 2024 portant fixation de la date de l'élection présidentielle, vu le décret numéro 2024-691 du 6 mars 2024 portant convocation du corps électoral pour l'élection présidentielle du 24 mars 2024, vu la décision du Conseil constitutionnel numéro 2E 2024 du 20 janvier 2024
arrêtant et publiant la liste définitive des candidats à l'élection présidentielle. Vu la décision du Conseil constitutionnel numéro 4E 2024 du 20 février 2024, modifiant et arrêtant la liste définitive des candidats à l'élection du président de la République. Vu la lettre numéro 181 2024 PPCAD du 28 mars 2024 du premier président de la Cour d'appel de Dakar, président de la Commission nationale de recensement des votes, transmettant le procès-verbal des résultats provisoires de l'élection présidentielle et les pièces y annexées. Vu les procès-verbaux, les listes d'émargement, les feuilles de dépouillement et autres documents des bureaux de vote et des commissions départementales de recensement des votes. Proclame. Article 1er. Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye est élu président de la République du Sénégal. Article 2. La présente décision sera affichée au greffe du Conseil constitutionnel et publiée au journal officiel de la République du Sénégal et partout où besoin sera. Merci, Madame le chef du greffe du Conseil constitutionnel. Excellences, Monsieur le Président de la République. Excellences, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et chefs de gouvernement. Honorables invités en vos rangs et qualités. Mesdames et Messieurs, les circonstances particulières qui ont entouré la tenue de l'élection présidentielle ont démontré une résilience particulièrement frappante du peuple sénégalais dans sa majorité. Ce peuple, en dépit de perturbations ponctuelles, est résolument adossé à sa tradition de dialogue et de teranga. À ce titre, il mérite la stabilité institutionnelle que procure une gestion du processus électoral marquée du sceau de la transparence et de la sincérité. L'élection présidentielle, qu'on croyait définitivement compromise, a pu se tenir, même dans un délai réduit, sans qu'aucune irrégularité de nature à altérer la crédibilité du scrutin n'ait été notée. Le vainqueur a été clairement identifié dans les heures qui ont suivi la fermeture des bureaux de vote et les félicitations des autres candidats ont suivi dans la foulée. Cela tient presque du miracle, sauf à relever que nos institutions, loin d'être en crise, tiennent debout dans le cadre de la Constitution, expression la plus achevée de la volonté populaire. Pour sa part, le Conseil constitutionnel, face à ceux qui ont tenté de le déstabiliser par des moyens non conventionnels, a, au nom du peuple, dit le droit sans haine ni crainte. Le président de la République et son gouvernement, tout comme l'Assemblée nationale, ont toujours accepté de se soumettre à nos décisions. C'est dire qu'il n'y a pas une crise institutionnelle, mais une volonté commune de ne jamais sortir du cadre délimité
par la Constitution. Des amis en Afrique nous disent souvent que chaque fois que le pire est prédit au Sénégal, en raison de fortes tensions et d'animosité exacerbée, les Sénégalais arrivent toujours à retomber sur leurs pieds comme si de rien n'était. Fort de ce constat, Monsieur le Président de la République, il nous demande: mais quel est donc votre secret? De mon point de vue, le secret est dans le bulletin de vote. Plus précisément, dans l'intime conviction et la claire conscience des citoyens électeurs que leur bulletin de vote peut décisivement changer le cours de leur destin dès lors que l'administration et les organes de contrôle du processus électoral ont fait la preuve de leur professionnalisme sous le contrôle d'une justice impartiale. C'est en effet en 10 jours chrono que les Sénégalais ont élu au premier tour avec 54,28% des voix le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 24 mars dernier. Et en ce jour 2 avril, qui marque aussi la fin du mandat de son prédécesseur, le Conseil constitutionnel reçoit son serment. Il s'agit là d'un véritable coup de maître. Le dispositif électoral, dans toutes ses composantes, a démontré une fois encore sa fiabilité. Nous le devons à l'expérience, l'expertise et la neutralité de l'administration électorale et des différents organes de contrôle de la régularité des élections, ainsi qu'à la transparence et la célérité notée à toutes les étapes du recensement des votes, vu qu'aucune contestation n'a été formulée. Nous le devons aussi, il faut le dire, à l'engagement du président Macky Sall, qui, avec la détermination qu'on lui connaît, et dans un délai record, a repris en main le processus électoral avec comme seul objectif un scrutin apaisé et transparent, quel qu'en soit le vainqueur. Monsieur le Président de la République, permettez-moi d'adresser quelques mots à votre prédécesseur, Monsieur le Président Macky Sall. Monsieur le Président Macky Sall, vous voilà au terme de vos 2 mandats au sommet de l'État, obtenus en 2012 puis en 2019. L'histoire retiendra de vous que vous vous êtes abstenu volontairement et sans aucune contrainte de solliciter de vos compatriotes un 3e mandat afin de nous éviter la probabilité d'une source potentielle de troubles intenses. Point n'est besoin de dresser une liste qui serait kilométrique de vos réalisations multiformes, puisqu'elles sont visibles, comme ce magnifique centre des expositions de Diamniadio qui abrite notre audience. Nous retenons de vous, Président Macky Sall, un excellent garant de l'unité nationale, attribution emblématique que le Président de la République tient de la Constitution. Les félicitations que vous avez adressées à votre successeur
et la convivialité avec laquelle vous l'avez reçu au palais de la République, avant même la proclamation des résultats définitifs, témoigne de votre attachement viscéral aux élégantes traditions républicaines issues des principes de la démocratie et de l'État de droit. Nous souhaitons au président Macky Sall que sa belle expérience nationale et internationale soit à nouveau profitable à notre pays et à notre continent. Honorables invités, le Conseil constitutionnel, juge de la régularité des élections nationales et garant de l'État de droit, a, en application de l'article 35 de la Constitution et des résultats constatés, proclamé la victoire de M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye à l'élection présidentielle du 24 mars 2024. En effet, c'est sans bavure que le peuple sénégalais a choisi massivement de porter ses espoirs sur ce compatriote dont, à première vue, l'image et le discours sont empreints d'humilité et de sobriété. Excellence, Monsieur le Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Vous êtes le choix incontestable et éclatant du peuple sénégalais. Et vous symbolisez la volonté de notre peuple de changer de paradigme dans sa gouvernance et de génération dans son gouvernement. Vous portez désormais sur vos épaules les espoirs de toute une nation, en particulier de ces jeunes hommes et jeunes femmes, accompagnés parfois d'enfants, dont l'aspiration à un travail digne et une vie décente est encore intacte, au point de risquer leur vie en affrontant les océans ou l'immensité des sables du désert dans une quête tragique et souvent illusoire d'une vie meilleure ailleurs. La cérémonie de prestation de serment du président de la République est tenue sur le fondement de l'article 37 de la Constitution, qui dispose: le président de la République est installé dans ses fonctions après avoir prêté serment devant le Conseil constitutionnel. Monsieur le Président de la République, le serment que vous prêterez tout à l'heure vous commandera, au sortir de cette audience, de toujours promouvoir et défendre les valeurs africaines en général et sénégalaises en particulier. Il y a comme une exigence de solidarité, malgré nos diversités culturelles, géographiques, religieuses entre autres, qui justifie la présence à vos côtés et aux côtés du peuple sénégal d'éminents chefs d'État de pays amis et de pays voisins, ainsi que les représentants d'institutions régionales et internationales venus célébrer avec nous l'une des plus belles fêtes de la démocratie. Nous les saluons et les remercions d'avoir rehaussé de leur présence la solennité de cette audience. Monsieur le Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye,
le Conseil constitutionnel vous renouvelle, en son nom et au nom du pouvoir judiciaire qui nous a dûment habilités, ses vœux de succès et ses chaleureuses félicitations à vous, à votre famille, parents, amis et militants qui certainement vous ont accompagnés jusqu'à ce jour. À l'heure où surgiront les inévitables tentations du pouvoir, l'ivresse de la puissance, les démons de la division, il faudra se souvenir de la main de Dieu dont la volonté domine et détermine inéluctablement les moments que nous vivons. Prions que cette bénédiction divine ne cesse de tirer notre pays de tous les traquenards tendus par la main de l'homme, en particulier dans la perspective d'une exploitation prochaine et porteuse d'espoir du pétrole et du gaz. Monsieur le Président de la République, vous êtes désormais le garant de la démocratie sénégalaise, du respect des institutions, des droits et libertés, gage de la stabilité de l'État et de l'unité du peuple sénégalais dans sa diversité. Prions que les espoirs de notre peuple, placés en vous, Monsieur le Président de la République, fleurissent et portent leurs fruits. Que le Tout-Puissant vous assiste. Monsieur le Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, au nom du peuple sénégalais, le Conseil constitutionnel va recevoir votre serment. Monsieur le Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, veuillez lever la main droite et prononcer la formule du serment. Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois, de consacrer toutes mes forces à défendre les institutions constitutionnelles, l'intégrité du territoire, l'indépendance nationale et de ne ménager enfin aucun effort pour la réalisation de l'unité africaine. Je vous remercie. Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, élu président de la République du Sénégal. Le Conseil constitutionnel vous donne acte de votre serment et vous installe dans vos fonctions. Le Conseil constitutionnel dit que du tout, il sera dressé procès-verbal conformément à la loi. Monsieur le Président de la République, plus rien n'étant à l'ordre du jour, l'audience est levée et nous sollicitons qu'il vous plaise permettre au Conseil de s'approcher de vous. L'audience est levée. Ovation pour Bassirou Diomaye Faye, 5e président
de la République du Sénégal. Le Conseil constitutionnel vient donc de l'installer dans ses nouvelles fonctions. Il sera le garant de la Constitution, président de la République, chef de l'État du Sénégal. Et il devra justement, comme l'a rappelé le président du Conseil constitutionnel, M. Mamadou Badio Camara, de répondre aux aspirations du peuple avec tous ces espoirs que nourrissent les jeunes du Sénégal, jeunes hommes et femmes du Sénégal, qui donc ont participé à son élection. Et vous le voyez sur ces images, les membres du Conseil constitutionnel qui viennent le saluer Bassirou Diomaye Diakhar Faye, 5e président de la République. Dans son discours, le président du Conseil constitutionnel lui a donné 3 conseils: éviter l'ivresse de la puissance, les démons de la division, et se rappeler toujours, constamment, de la main de Dieu qui aujourd'hui lui a permis de présider aux destinées de ce si grand pays qu'est le Sénégal. Konna Gramaboy, président de la République, Bassirou Diomaye Faye, son Excellence, est définitivement installé dans ses nouvelles fonctions. samp nañ ko ci liggéeyam bu bees muy njiitu réew Sénégal di juróomeel bi yoon bi ñu koy amal mu nekk nag moo gën a ndaw ci njiitu réew yi fi jot a am yépp ci taarixu politiku Sénégal. Ibrahima xam naa ne day fotandoo ak waa conseil constitutionnel. ñu jàpp rek ne Ibrahima kilifa diine yi tamit ak kilifa aada yi tam teew nañu fi te teewal nañu fi ku baax ku tedd ku sell ko ci Touba Serigne Fallilou Mbacké Sonhibou bu moo ko fi teewal. kon nag ñu jàpp moo teewal sëñ Mountakha mooy ku baax ku tedd sell bi ci Touba sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. kon ñu jàpp rek ne tamit kilifa diine yi ñoom it kenn ku si nekk am nga ku la teewal tey ci bis bu am solo bi ci ñoom ñoo yor ñaan yi macha allah da leen di ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ziarale tamit Serigne Abdou Samad mu sañ Sonhibou ñu ngi koy ziar ak Serigne Cheikh Sey mu sañ Sonhibou nga xam ne mooy xalif bi. kon nag mu ngoog président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy juróomeelu président de la République du Sénégal. Le président Badio Camara ak waa conseil constitutionnel ñu mu àndal samp nañu ko ci liggéeyam bu bees. léegi nag Ibrahima séance bi levé nañ ko mais léegi jeexagul dafay daal di dem ca palais ba fekk fa ki nga xam ne moom la fi wuutu te président Macky Sall ñu àggale li nga xam jëm ci wàllu xew-xew tey jii. moo ngoog président constitutionnel moom si boppam conseil constitutionnel moom si boppam delloo na njukkal président Macky Sall engagement bi mu jël taxawaay bi mu am ba élection yi si diir bu gàtt ñu mën ko def lépp jaar yoon amul contestation. ki nga xamante ne Mouhamadou Makhtar Cissé ministre de l'Intérieur conduire scrutin bi ba finalement Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République ñu delloo ko njukkal moom ak président Macky Sall président conseil constitutionnel moo ko doon fàttali léegi ni seen taxawaay ak conseil ak dalal bi mu dalal Bassirou Diomaye Faye ca palais avant même ñuy joxe résultat définitif yi yu conseil constitutionnel parce que ñoom rek ñoo yore kàddu gu mujj gi si mbirum élection laata loolu président Macky Sall dalal na ko palais ñu waxtaan ñu saafanto du ñàkk sax weccoo ay xalaat si Sénégal nu mu war a doxee te président Badio Camara wax na ko nee na ko expérience bi président Macky Sall am si mbirum gérer état lépp lu jëm si mbirum nguur war nañ ko mën a continuer jëfandikoo waaye tey kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ndawum Sénégal moom mooy jël li nga xamante ne moo di raaya réew mi te sànq rek ñu ngi doon fàttali encore une fois de notre programme qui se déroulera comme suit. Tout d'abord, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, sera respectueusement invité à se retirer à la salle d'attente pour se faire porter l'écharpe de Grand Croix de l'Ordre national du Lion et la plaque. À l'issue, il rejoindra le Présidium pour se faire remettre le collier du Grand Maître de l'Ordre national du Lion. Ensuite, Son Excellence,
Monsieur le Président de la République prononcera son discours d'investiture. À la fin de son adresse, Monsieur le Président de la République recevra dans l'ordre les félicitations du Président du Conseil constitutionnel et les membres de Mesdames les Premières Dames, de leurs Excellences, Messieurs les chefs de l'État, Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, des chefs de délégation et enfin des présidents de l'Assemblée nationale, du Haut Conseil des collectivités territoriales et du Conseil économique, social et environnemental. À l'issue de cette séquence, Monsieur le Président de la République va se retirer pour recevoir les honneurs militaires qui lui seront rendus par un détachement interarmé. La revue du détachement mettra fin à la cérémonie de prestation de serment. Je vous remercie de votre aimable attention. À présent, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, est respectueusement invité à se retirer à la salle d'attente pour se faire porter l'écharpe de grand croix de l'Ordre national du Lion et la plaque. À l'issue, il rejoindra le Présidium pour se faire remettre le collier du grand maître de l'Ordre national du Lion. Voilà donc le cérémonial qui se poursuit. Le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, en compagnie de son Excellence Mamadou Ndiaye, chef du protocole de la présidence de la République, avec le grand chancelier, le général Meïssa Niang, qui vont procéder justement à l'autre aspect de cette cérémonie officielle. Il va recevoir donc les sceaux de la République à travers ce collier que Ibrahim nous a présenté dans le journal du grand maître de l'Ordre national du Lion. Parce que c'est ça la tradition républicaine. Et dans un instant, ce sera donc fait Ramaboy. waaw muy càq ba nga xamante ne rek ki nga xam ne mooy grand chancelier bu Ordre national du Lion di le général Meïssa Niang moom moo ko koy takkal moom la àndal sax Ibrahima ak ñi nga xam ne ay collaborateur am lañu maanaam ñu bokk ci cabinet dinañ dem nag takkal ko ko waaye cérémonie bi loolu jeexalu ko de Ibrahima il faut mu dellu si waat tamit ndax nag soldat si foog ñu delloo ko njukkal bu baax a baax nu jàpp rek ne daal mën nañu wax ne daal cérémonie bi lu koy jeexal mooy bu pare ci lii ñi nga xam ñoo fi teewal institution yi nekk ci réew mi dinañu ko ndokkeel comme nuñ ko waxee ak gan yi nga xamante ni ñoo jóge seen réew ñoo teewe xew-xew bu am solo bi dañu ko ndokkeel ak ñi nga xamante ni rek ay kilifa lañu buñ ci noppee nag soldat si daal di ko delloo njukkal mu soogee nag jeexal xew-xew waat bi nga xamante ne rek waat na ko léegi ci kanamu conseil constitutionnel. waaw xam nga lu am solo Rama Boy mooy République Sénégal benn la. réew mi benn la. moo tax ji nga sécurité bi ñoom ñëpp ànd jox ko cër bi mu moom moo tax ñi ngi gërëm suñu force de défense et de sécurité yi sur la posture républicaine qu'ils ont, l'armée, la gendarmerie, la police, les sapeurs-pompiers, les eaux et forêts, la douane, le service d'hygiène militaire, paramilitaire. Dans 2 jours, nous allons célébrer le 64e anniversaire de notre indépendance. Ce qui veut dire beaucoup de choses pour sans doute cette jeune génération d'hommes politiques qui prend le pouvoir aujourd'hui à travers Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Et tout à l'heure, nous annoncions également que le président du Ghana, Nana Akufo-Addo, est bien présent dans la salle, de même que le Premier ministre Sidiki Kaba. Ils sont tous là pour assister à cette cérémonie officielle qui consacre l'investiture de Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme président de la République du Sénégal. À partir de maintenant, d'aujourd'hui donc, il sera installé
dans ses nouvelles fonctions. Et le président Badio Camara, tout à l'heure, rappelait ce qui s'est passé juste avant cette élection, les péripéties, ce qu'on a connu avec ces suspicions sur le fichier électoral, sur le Conseil constitutionnel. Et aujourd'hui, il a rappelé qu'il n'y a pas eu de crise institutionnelle au Sénégal. Après, justement, que des députés de l'Assemblée nationale aient voulu justement enquêter sur ces supposés actes de corruption contre certains membres de ce Conseil. Et certains, par honneur et par dignité, ont dû démissionner. Il a rappelé que le Sénégal reste le Sénégal, ce pays où l'électeur est le seul maître du jeu quand il s'agit d'élire une autorité politique. Il a rappelé encore une fois cette sagesse de tous les chefs d'État du Sénégal qui ont toujours respecté les décisions du Conseil constitutionnel. Kon njiit da ngay wone li gën ndax bu suba ku la wuutu war a mën a def li gën li nga def moo tax mi ngi fàttali tey jii nii ñoom musuñu am jafe-jafe ak président yi fi nekk yi fi mës a nekk ndax décision yi mës a jël yëpp ñoom président yi dañ ci tënku ak coow li ni mu bëri avant élection yi ak yëpp mi ngi fàttali ni ñoom du ñu nekkee seen ay xarit yu nekk bitim réew parce que soo nekkee juge wala magistrat wala journaliste nga am ay xarit feneen ñoo xam ne yéen a jàngandoo mi ngi fàttali ni ñooñu ñëpp dañ leen di ne Sénégal daal lu ñu jaaxal mooy saa ñu demee ba foog ne gaal gi dana suux si mbirum politique ngeen jógaat nekk benn toog waxtaan ba jubóo Sénégal pays de dialogue Senghor juumu loolu ndax dialogue am na fi avant élection yi di am ñii d'accord si lii ñii bañ a d'accord si lii bu ñu demee ba si biir président Macky Sall xam ni lii tënk ko si élection ñu def ko kuy gañ moo gën a wóor amul ay laam-laame troisième mandat wala ay élection du am wala ñoom it seen tey jii président conseil constitutionnel fàttali na ko nee na administration sénégalaise ak ñi nga xamante ne ñooy gérer élection yi DG Sénat avec une justice mañ koy wax neutre et indépendante parce que tey jii tamit fàttali na sénégalais yi justice bi nu mu tëddee njaxanaay loolu lañ koy waxee ci mbirum politique te loolu dafa am solo parce que lu mel ni institution judiciaire du troisième pouvoir dans un système démocratique institution boobu dañ ko war a cëral ñoom aussi ñu gën leen ñaax gën leen ñaanal ñu def seen liggéey ci anam yu gën parce que juge dafa diis juge dafa diis nekk président de la république dafa diis peut-être que ça bokk ci liggéey yoo xamante ne soo amee déglu rek ak seetlu mën na nekk lu yomb ci yow moo tax président conseil constitutionnel ne ko moytul l'ivresse de la puissance maanaam bu la pouvoir bi jay ba nga jayu lu la pouvoir bi di may yëpp bu mu tax nga mel ni ku naan dara ba mandi wala nga dem ba foog ne keneen nga kudul saa borom parce que mi ngi koy fàttali ni bul mës a fàttee saa borom nga xam ne moo teg loxoom ci sa élection bi le ndaw yi yaakaar ci yow jigéen ñi yaakaar ci yow ñi nekk ci région Sénégal yi ñi nekk ci village yi nekk ci dëkk bi nekk ci administration sax yaakaar ci yow ma ne ko moytul les démons de la division maanaam seytaane yooyu nga xamante ne tàggale féewale lañ fi nekkee parce que lu bëre soo nekkee président rek yàlla may la cër boobu da ngay commencer am ñoo xamante ne dañ lay indil yeneen i façon jikko moo tax président bi agsi na kii di grand chancelier moo koy xaarandi nii ngir takkal ko li nga xamante ne mooy wonee ni moom tey jile sol na costume président de la République du Sénégal Magog. Je voudrais respectueusement inviter le général de corps d'armée, grand chancelier de l'Ordre national du Lion, à venir remettre à Monsieur le Président de la République le collier du grand maître de l'Ordre national du Lion. Voilà, le général Meissagnon, grand chancelier de l'Ordre national du Lion,
qui va donc se rapprocher du 5e président de la République, gardien de la Constitution. Les sceaux de la République lui sont remis. La signature du procès verbal de remise de collier se fera ultérieurement au palais de la République. Parce que lii beneen mbir la aussi. Excellence, am na si collier bi am na gaynde am na baaw ñoo ñuy emblème bu Sénégal. J'ai maintenant l'honneur de prier très respectueusement son Excellence, Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, de prendre la parole pour son discours d'investiture. Les ovations de la salle. L'ovation de la salle pour accueillir Bassirou Diomaye Faye qui va prononcer son premier discours officiel en tant que président de la République du Sénégal. Mesdames et messieurs, vous êtes en direct sur la RTS et dans un instant, le peuple sénégalais, toute la nation, le monde entier attend d'entendre ce discours du 5e président de la République du Sénégal. Excellences, Monsieur Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, président de la République islamique de Mauritanie et président en exercice de l'Union africaine. Excellence Nana Addo Akufo-Addo, président de la République du Ghana, Excellence Adama Barrow, président de la République de Gambie, Excellence Dr Julius Maada Bio, président de la République de Sierra Leone, Excellence Umaru Sissoko Embalou, président de la République de Guinée-Bissau, Excellence Générale de Corps d'Armée, Mamadi Doumbouya, président de la République de Guinée, Excellence José Maria Pereira Neves, président de la République de Cabo Verde, Excellence Bola Ahmed Tinubu, président de la République fédérale du Nigeria, Excellence Tchemoko Mele Kone, vice-président de la République de Côte d'Ivoire, Excellence Colonel Malik Diaw, président du Conseil national de transition de la République du Mali, Excellence Monsieur Ousmane Bougouma, président de l'Assemblée législative de la transition du Burkina Faso, Excellence Monsieur Edouard Ngirente, Premier ministre de la République du Rwanda, Excellence Monsieur Aziz Akhanouch, Premier ministre du Royaume du Maroc, Excellence Monsieur Moussa Faki Mohamed, président de l'Union africaine, Monsieur Omar Ali Touré, président de la commission de la CEDEAO, Monsieur Abdoulaye Diop, président de la commission de l'UEMOA, Monsieur le président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, Madame la présidente du Haut Conseil des collectivités territoriales, Monsieur le président du Conseil économique, social et environnemental, Mesdames, Messieurs les membres du Conseil constitutionnel, Mesdames, Messieurs les ministres d'État, Monsieur le Premier président de la Cour suprême, Monsieur le procureur près la Cour suprême, le procureur général près la Cour suprême, Mesdames, Messieurs
les membres du corps diplomatique, Mesdames, Messieurs les députés, Mesdames, Messieurs les membres du Haut Conseil des collectivités territoriales, Mesdames, Messieurs les membres du Conseil économique, social et environnemental, autorités administratives, territoriales, religieuses et coutumières, distingués hôtes, Mesdames, Messieurs, en vos titres, rangs et qualités. Je voudrais, à l'entame de mon propos, vous saluer et vous remercier, Excellences, Messieurs les chefs d'État, pour l'amitié et l'honneur que vous nous faites en rehaussant de votre présence cette cérémonie d'investiture. Au nom du peuple sénégalais et en mon nom personnel, je vous souhaite un agréable séjour au Sénégal, pays de la Teranga. Mes salutations et mes remerciements vont aussi à tous les pays amis et institutions partenaires qui ont envoyé des délégations ainsi qu'à tous nos invités. Monsieur le Président du Conseil constitutionnel, je voudrais vous remercier et remercier les membres du Conseil pour vos félicitations et vos propos bienveillants. Je voudrais souligner et apprécier le rôle important joué par votre institution dans le bon déroulement du processus électoral jusqu'à son terme. Le 24 mars 2024, le peuple sénégalais a voté dans le calme et la sérénité, faisant de moi le 5e président de la République du Sénégal. Et ce, dès le premier tour, avec 54,28% des suffrages valablement exprimés. Je mesure le poids de la responsabilité et la gravité de la charge, et qu'il me soit permis de rendre grâce à Dieu Tout-Puissant, le Maître des destins, et d'exprimer ma profonde gratitude à ma famille pour son soutien indéfectible et surtout au peuple sénégalais pour la confiance placée en moi. Ce grand peuple que nous sommes, au prix de vies perdues, de blessures irréversibles, de libertés confisquées, de carrières brisées, a démontré à maintes occasions et dans des moments critiques son attachement à la paix et aux valeurs républicaines. En m'adressant à vous à ce jour, il me revient le douloureux souvenir des martyrs de la démocratie sénégalaise, des amputés, des blessés et des anciens prisonniers. Je garderai toujours à l'esprit les lourds sacrifices consentis afin de ne jamais vous décevoir. Hommage doit aussi être rendu à nos aînés qui se sont battus pour l'avènement de la démocratie sénégalaise. Ils ont posé les solides fondements d'une nation indépendante et d'un état de droit secoué par moments, mais toujours debout. Nous leur sommes redevables pour les valeurs de liberté, de justice et de progrès qu'ils nous ont données en héritage. C'est pourquoi il est essentiel que nous connaissions les succès et les échecs de nos dévanciers, les chemins humbles qu'ils ont suivis, puisque nous sommes la résultante de tous leurs efforts. Voilà pourquoi, en définitive, c'est le Sénégal qui a gagné le 24 mars 2024.
Je suis conscient que les résultats sortis des urnes expriment un profond désir de changement systémique. À travers mon élection, le peuple sénégalais s'est engagé dans la voie de la construction d'un Sénégal juste, d'un Sénégal prospère, dans une Afrique en progrès. Et dans cette œuvre de construction d'un Sénégal nouveau, je travaillerai inlassablement à la préservation de la paix et à la cohésion nationale. Je garderai à l'esprit que notre ressource la plus précieuse demeure la stabilité de notre pays. Je mobiliserai les Sénégalais d'ici et de la diaspora autour d'un projet national fédérateur et orienté vers un futur serein. Je m'engage par la promotion du culte du travail, de l'éthique dans la gestion, de la discipline et de l'amour de la patrie à mettre résolument et durablement le Sénégal dans la voie du progrès économique et social. Sur le plan africain, l'ampleur des défis sécuritaires et des nombreux défis que nous devons relever nous oblige à plus de solidarité. J'entends clairement la voix des élites décomplexées qui disent haut et fort notre aspiration commune à plus de souveraineté, au développement et au bien-être. Aux côtés de mes pairs africains, je réaffirme l'engagement du Sénégal à renforcer les efforts déployés pour la paix, la sécurité, la stabilité et l'intégration africaine. Aux pays amis et aux partenaires, je réitère l'engagement et l'ouverture du Sénégal à des échanges respectueux de notre souveraineté, conformes aux aspirations de notre peuple, dans un partenariat mutuellement gagnant. Le Sénégal, sous mon magistère, sera un pays d'espérance, un pays apaisé, avec une justice indépendante et une démocratie renforcée. Avec une justice indépendante et une démocratie renforcée. Telle est ma promesse sur la foi du serment que je viens de prêter devant Dieu et devant la nation en votre présence. Messieurs les chefs d'État, vice-présidents, chefs d'État et de gouvernement, Mesdames les Premières Dames, Mesdames, Messieurs, les chefs de délégation, Mesdames, Messieurs, je vous remercie de votre aimable attention. Le discours du président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, après sa prestation de serment en direct du centre des expositions de Diamniadio, il a pris l'engagement d'être le garant de la Constitution. Un Sénégal qui aspire à beaucoup plus de souveraineté. Un Sénégal où la justice sera indépendante. Un Sénégal qui pourra chaque jour travailler pour sa prospérité. Et c'est ça que le président Bassirou Diomaye Faye s'est engagé à faire après sa prestation de serment Ramaboy comme président Warner. Discours bu responsable bu génn ci làmmiñu ko responsable tàbbi ci nopp ñu responsable Ibrahima discours bi dal na xel te nag discours bi daal mën nañ ci am yaakaar gu bëri bëri bëri. dafay dem nuyu soxna mi Mangok Madame les premières dames Ramaboy loolu la ñuy wax yow mi am na solo sàkku ay ñaareel saa su ne yàkkam ci maye jabar mbir baa ngoog dafa xew
ñaareel si boppam moo xew. finalement loolu la xale yi wax. en tout cas tontu bi daal yéex na Ibrahima. donc ay soxnaam ñëw nañu ko ndokkeel. dañu nekkoon si lu ëpp solo loolu Rama Boy. lii mooy événement bi président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy dalal ay ganu Sénégal ñoom ñooy ñëw benn kenn ñëw nuyu ko voilà président Mauritanie di président Union africaine Mohamed Ould El Ghazouani moom mooy njëkk nuyu ki nga xamante ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi fàttali aussi jiitu réew Mauritanie mi ngi fàttali aussi ni mu nammee liggéey pour que Afrique nekk continent une Afrique de progrès comme il l'a dit nekk continent boo xam ne day gën a jëm kanam gën a soxali ko ba ngoog président Ghana Nana Akufo-Addo moom mooy ñëw nuyu le plus jeune président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nga nag ree bi ak xool bi da ngay xam ni moom comme on dit en français il est droit dans ses bottes ku dëggu la maanaam dal bi seetlu nañ ko si moom tey bi seetlu nañ ko si moom dal na tey na yar bi seetlu nañ ko si moom mën nañu jàpp ni royukaay la si ndawum Sénégal maanaam tey jii mooy représenté ndaw yi nga xamante ne ñi ngi juddu après les indépendances et après maanaam 1980 bi Senghor di joxe pouvoir bi si lay juddu 44 ans après mu ñëw nekk président de la République du Sénégal ba pare doolu si nekk séeréer comme Senghor yow moom yow yéen ñaar moom ma ngoog xam ko si buuru Moro moom kon son excellence Adama Barrow di njiitu réew Gambie mooy ndokkeel noonu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais Ibrahima est-ce que nekkul le plus jeune sax président de l'Afrique je pense que président africain yëpp moom moo ci gën a ndaw fi ñu toll nii waaw li ma si jot a xam ma Afrique yenn saa yi moom ay changement yoo xam da lay bett waaye si li ma si jot a xam moom mooy c'est le cadet des présidents élus dans ce continent africain et il vient du Sénégal et c'est tout à l'honneur de notre pays parce qu'il l'a rappelé tout à l'heure au-delà de son élection c'est le Sénégal qui est sorti vainqueur de ce scrutin du 24 mars 2024 président de la République du Sénégal yëpp ñu nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp waaw wax na ko sax waa diaspora ñoom tamit jàpp nañ ci parce que bon sànq rek jot nañ ci waxtaan ak ñaari nit bon comme on dit Sénégal foo mënti nekk war ko mën a liggéeyal muy ku nekk Madaxun wala si diaspora bi fële ca Tokyo ñu lay nuyu Sénégalais yi nekk foofu États-Unis waa Italie waa France ñoom ñëpp macha allah Europe Amérique xam nga Sénégal ak drapeau président Guinée-Bissau président Guinée Mamadou Doumbouya mooy invité surprise bi Ibrahima waaw vraiment lii moom neex nañu lool moom comme ni ñu koy waxee xale yi comme ni ñu koy waxee am na buzz il a la cote. am na buzz parce que xam nga nag. saa yu ko tuddee rek gars yi tàccu. c'est ça ak ni ñu mel ak waa Guinée loolu moo tax bu ñu tuddee seen njiitu réew wax dëgg yàlla xol yëpp ay feex. moo tax waaw am na kàddu yi dégg fan yi sax si yenn mbir yi concernant étranger yi si Sénégal waaye wax dëgg yàlla Sénégal ak Guinée. benn dëkk la ñun moom Guinée moom ñu rek ñoom benn lañu wax dëgg yàlla. acca président Cap-Vert. Le président Neves qui vient également saluer le président de la République du Sénégal. En direct sur la RT, ces images. Image rafet la ñuy gis nii. Machallah. Tinubu, président de la République fédérale du Nigeria. Les images de l'investiture du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le président du Nigeria, le président Tinubu. bu solo nii sa xel dafay dem ci Olusegun Obasanjo xam nga nii la daan solo. waaw Nigeria ñoom. xam nga lui il est devenu observateur je pense. oui ci affaire élection yi. président des observateurs africains. Son Excellence Monsieur Tchemoko Meye Kone.
vice-président bu Côte d'Ivoire muy ñëw maa ngi ko doon wax moo doon ancien gouverneur BCEAO yàgg Dakar fii nekk ci siège bi mais président Alassane Ouattara tànn ko def ko vice-président yebal ko fii mu ñëw représenté ko ci investiture président de la République du Sénégal. Côte d'Ivoire, Sénégal, voilà, la même famille qui se retrouve. Et c'est pour cela on les a laissés gagner la Coupe d'Afrique tranquillement. Président du Conseil national de voilà. Le président de l'Assemblée nationale, voilà, du Mali, Diao, il vient saluer également le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Quand il parle de souveraineté, c'est dans l'ordre normal des choses dans cette Afrique. Parce que de plus en plus, on sent que les peuples africains ont besoin de montrer qu'ils peuvent se prendre en charge avec des leaders à la hauteur de leur mission et des attentes. Président de l'Assemblée législative, tous des Mali, Gaï Tatou, Guinée Gaï Tatou, parce que dafa mel ni dafa am message bu ñuy lancé Burkina Faso pour wane ni Afrique mën na demal boppam. teewul nag dinañu liggéey ak puissance étrangère yeneen dëkk yi mënul ñàkk. loolu moo normal. te Bassirou Diomaye président de la République fàttali na ko sànq ci discours am ni mënul ñàkk faaw nga liggéey ak yeneen i réew. ci Afrique ak ci biti yeneen continent yi. Premier ministre de la République du Rwanda. Ibrahima am na yoo xam ne bu leen ci formé Sénégalais yi dinañu mën a demal seen bopp l'essentiel rek mooy nañ leen nag tàggat. Bien sûr parce que xam-xam du italien. du américain du sénégalais. xam-xam du japonais. xam-xam nit moo ko moom. nit lañ ko jagleel la ko saa borom jagleel. kon lépp lu nit mën a def rek. borom mën na ko def. su ko tegee ci condition yi tax mu mën a sàkku xam-xam ba pare jëfandikoo xam-xam bi ut ci njëriñ ba pare di dundal xam-xam comme kilifa yi ñu mag yi ñu koy waxee kilifa diine yi ndax xam-xam dafay am njëriñ te loolu donc dans son discours tout à l'heure président conseil constitutionnel fàttali na ko jeunes yi espoir bi ñu am ci moom aussi nee na dana def kéemtalaay kàttanam pour mën a moom ka jox na ko conseil yu am solo ka jox na ko conseil yu am solo. parce que li ñuy wax ci xam-xam man ay tubaab bi du nit moo amatul. yooyu waxu xewi la. tubaab bi nit la mooy créer avion. africains yi ay nit la ñu mën nañu créer avion su leen neexee mën nañu créer ay oto mën nañu transformer produits yi jógee Afrique. c'est vrai que ñoom occidentaux yi seen technologie moo gën a kawe tey soo bëggee liggéey ci pétrole faw nga woo leen. soo bëggee defar avion fa nga woo leen soo bëggee wala nga dem jàngi fa seen xam-xam kawe na mais du xam-xam boo xam ne ñoo ko moom xam-xam nit la nit moo ko moom. ministre des Affaires étrangères. kon président commission union africaine moo jàll léegi. et puis lii mooy wane xoolal président de la République du Sénégal 44 ans. jàng il a connu des échecs parce que commissaire de police la bëggoon nekk. Monsieur Omar Aliou Touré, jàng def yeneen concours dem ENA ba nekk inspecteur des impôts et domaines. kon xam nga yooyu yëpp day wane ni dara jombul doomu aadama. wala surtout sénégalais. sénégalais Ibrahima lu mu bëgg doon mën koo nekk. l'essentiel rek mooy nañu ko nii. le président de la commission de la CEDEAO. xam nga xale yi fi mu nekk nii ñuy takk ne filière technique yi maanaam ñu ngi jël affaire technologie surtout étudiants yi mën nañu defar seen avion l'essentiel na leen jox moyen bi. mais ordinateur mooy wane ni xam-xam kenn moomu ko. parce que lu japonais bi di def wala sénégalais italien bi wala américain bi def suñu doom yi dañ koy def léegi. Abdoulaye Diop président de la commission de l'UEMOA, c'est notre compatriote, voilà, qui dirige cette instance sous-régionale, une institution qui travaille pour l'intégration économique et monétaire dans la sous-région ouest-africaine. Abdoulaye Diop, donc, qui salue le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nañu gëm, Monsieur le président de l'Assemblée nationale, ni dara jombuñu. suñu mun lay dem ci yenn mbir yi ñu dékku ko ñeneen ñooñu nekk ay góor. Le président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop Ibrahima mu ñëw félicité voilà
mooy ñëw nuyu président de la République ay institutions yoo xam ne faaw ñu liggéey waaw faaw ñu liggéey c'est le pouvoir législatif et le pouvoir exécutif voilà moom donc juge yi ñoo ko installé mais après ñoom dañuy dem toog seen place jàpp seen ñaambur. Ibrahima Aminata Mbengue Ndiaye ñëw au conseil des collectivités territoriales. Voilà la troisième institution du Sénégal. ñoom ñëpp teew nañ fii parce que dañu respecter protocole républicain gis nga président Bassirou Diomaye Faye lu mu def dafa jóg dem fekki ko. ah oui oui comme que président Aminata Mbengue Ndiaye waaw macha allah comme que dafa am tuuti jafe-jafe. si tànk yi. moo tax mu dem fekki ko. te loolu yar moo koy maye. non dafa yaru. am na solo lool. xam cëru mag. te loolu il faut ndaw ñi gën ko xam aussi. moom kay fu mu nekk nii président bi di wone. exemple si jikko. yu rafet dañ ko war a roy institution yi noonu. Abdoulaye Daouda Diallo. conseil économique. président du conseil économique social et environnemental ils se connaissent parce que ñoom ñaar ñëpp ay inspecteurs des impôts xamante nañu baax liggéey nañ fa daje nañ fa ñoom voilà Sénégal nag bëri na ay inspecteurs des impôts ay domaines yuy def politique de plus en plus voilà ñu moom Mesdames, Messieurs, honorables invités. C'est des gens qui se connaissent. C'est comme Diomaye, Amadou Ba, Ousmane Sonko, Abdoulaye Daouda Diallo, Cheikh Tidiane Ba, ancien directeur général également des impôts et domaines, qui est directeur général de la Banque agricole actuellement. C'est des gens qui se connaissent, c'est des personnes qui se connaissent, qui ont travaillé à la direction des impôts et domaines pendant des années et qui ont contribué à hisser cette institution au plus haut sommet des régies financières et qui contribue à renforcer l'économie du Sénégal. Voilà. dafay dem si salle mi ngi nii di romb suñu kanam tu vois dafay dem si salon d'honneur bi maanaam salle bi ñu ko jagleel fa lay dem parce que à partir de maintenant sécurité am léppam waa garde présidentielle ñoo koy gérer. protocole am waa garde présidentielle ñoo koy gérer. waaw ñoom daal dañoo xaw a nëbbu. waaye liggéey bu am solo la ñuy def. président bu fi Ibrahima loolu la nag Ibrahima da nga doon wax léegi ci affaire suñu force de défense et de sécurité yi seen taxawaay rafet na lool ci réew mi comme ni nga ko waxee suñu soldats suñu jàmbaar yi waa gendarmerie waa police. sapeur pompier waa douane wax dëgg yàlla seen taxawaay ci réew mi am na solo lool te ñoo ngi nag doxalee seen wàll ci waar bi comme niñ ko waree doxalee ak nag xarañte gu mat sëkk ànd ak dal nekk nag ay républicain yu mag a mag a mag a mag xam seen réew xam seen waa réew xam seen liggéey te di ko doxale ci anam ñu mu gën a rafete ñooñu nag ñoom tout le temps saa bu ñu nekk ndax duñ leen gërëm ndax seen liggéey la ñuy def waaye dañ leen di ñaanal yàlla gën a yàggal seen taxawaay muy kilifa yi nga xam ñoo nekk ci armée bi kilifa yi nga xam ñoo nekk ci gendarmerie kilifa yu police bi ak waa sapeur pompier ak waa douane seen liggéey am na solo lool rafetlu nañu ko loolu macha allah dañ leen di ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay gën leen am may nag doole ak gën a yokk seen xam-xam ba nu gën a mën a servir seen réew am na solo loolu kon nag séance bi comme dañu ko levé woon dañ doon xaar rek ñi nga xam ñooy gan yi ak it njiitu institution yi daal di ndokkeel son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi nag ay soxnaam it ndokkeel nañu ko bi loolu wéy nag ñu yeewi ñi nga xamante ne rek ñooy gan yi en attendant mi ngi ci salon d'honneur bi nga xamante ne rek foofu la ñu ko jagaleel mi ngi foofu toog ak yenn gan yi di waxtaan ak ñoom saafonte ak ñoom après nag ñu xool suite bi Ibrahima ñu xool lan moo des ci li nga xam ne mooy cérémonie bi je pense que soldats si dañ ko war a delloo njukkal laata cérémonie bi di voilà gis nga ñoo ngi ni mooy musique principale des forces armées war nañu ko delloo njukkal laata nag muy dem fële ca palais de la République fekk fa président de la République Macky Sall. Voilà, moi, li ñu doon wax rek et on voit justement les autorités
de la République qui viennent justement participer à cette cérémonie officielle. Vous avez la musique principale des forces armées, vous avez le détachement également. Un détachement, je pense, du bataillon des Paras. Ils sont là prêts à rendre les honneurs au président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Et avec tous les invités qui sont venus aujourd'hui, nous avons 7 chefs d'État et des chefs de gouvernement, une quinzaine de personnalités qui sont venues assister à cette cérémonie d'investiture. Mu nekk lu gàtt sobre nag maanaam bëriwul càmbal et puis ak wa ay kàddu yu am solo yu président conseil constitutionnel yëkkati rawatina kii di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. waaw xëy na cérémonie bi vraiment gàtt na wax yi gàtt na waaye wax yu am solo la te bëri jàngat surtout discours président Badio Camara jiite conseil constitutionnel yëkkati na kàddu yu am solo jagleel ko président de la République président de la République tamit comme ni ma ko waxee rek nee na discours bu responsable génn ci làmmiñu ko te responsable waaye dugg ci nopp ñu responsable yaakaar naa ne discours bi am na solo la te bëri na ay njàngat en tout cas am nañu si yaakaar ndax nag dal na tey nag te it am na yar te wane na ko ndax nag image yi ñoom ñooy waxal seen bopp na gis nañu gi nga xamante ne def na ko ci diggam ak mën nañu wax sax yaayam la muy madame la présidente du conseil des collectivités territoriales donc am na solo lool en tout cas waxtaan bi tey liñ ci mën a jàpp rek mooy yaakaar war naa mën a judd ci ab ndaw bu am ñeent fukki at ak ñeent waaye nag Sénégal yëpp Ibrahima nañu ko jàppale ñëpp nañu ko jàppale topp ci gannaawam ngir nag mission bi ñu ko jox mu mën a ko doxal ci anam ñu mu gën a rafete baax si Sénégal ndax ñun la lépp lu mu defal Sénégal pour ñun la du pour moom donc président de la République au Sénégal yi yëpp la ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew yëpp na ñëpp jàpp rek gunge ko te nag wax dëgg yàlla ñu tàppe nag xol yi doon benn te liggéey nag surtout liggéey moo ëpp solo te ñu wàññi wax ji. En fait, en français, on va dire que les choses sérieuses commencent aujourd'hui, après les engagements pris, après avoir sollicité les voix des Sénégalais, 54,28% des suffrages valablement exprimés pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Après cette prestation de serment, après cette campagne électorale, après, il va falloir résolument se tourner vers les préoccupations du peuple sénégalais dans sa diversité et que tout le monde puisse croire qu'il est possible de faire de ce Sénégal ce que nous voulons qu'il soit, un pays uni dans sa diversité, mais un pays également où les institutions sont respectées et un pays où également Joola, Tukulër, Séeréer, Manjak, Mankagne, Soninké, que sais-je encore, toutes les ethnies pourraient travailler pour que ce Sénégal reste un et indivisible. Bonjour mon frère, tout ça. C'est un grand jour sans doute que vous vivez avec émotion. Est-ce que on peut recueillir vos premières impressions par rapport à ce que vous avez entendu aujourd'hui? Effectivement, c'est un grand jour pour la nation sénégalaise, mais un grand jour pour l'Afrique. Encore une fois, le Sénégal a démontré à la face du monde que nous sommes une grande nation où nous savons passer à l'essentiel. Et aujourd'hui, la prestation de serment du président Bassirou Diakhar Faye redonne l'espoir à tout un continent. Et vraiment, c'est avec une grande émotion que nous avions assisté à cette belle cérémonie de prestation de serment. On a vu dans son discours le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye parler justement dans ses engagements de la question de la souveraineté, dans une Afrique en progrès, stable et pacifiée. Est-ce que vous êtes rassuré par rapport à ces premiers mots? Effectivement, nous sommes très rassurés. Aujourd'hui, nous avons besoin d'une Afrique souveraine, d'un Sénégal souverain, mais aussi très stable et dans la paix. Je pense que
la paix qu'il incarne est un élément essentiel. C'est le même moteur d'un développement. Il ne peut pas avoir de développement sans paix. Et le président a eu à vraiment s'appesantir sur cet élément de langage qui est de faire un Sénégal pacifique, un Sénégal où les Sénégalais vivront dans l'harmonie. Mais surtout, il a insisté aussi sur le besoin de souveraineté. De souveraineté, bien sûr, notre chère nation, mais la souveraineté du peuple africain dans un monde aussi apaisé, dans un village planétaire. Merci Toussaint Manga. Merci beaucoup. Vous allez céder la place à un de vos grands et également de la même région que vous, Pierre Goudiaby Atepa. Alors, comme on le dit chez nous, comme on l'appelle de manière fraternelle à Ziguinchor, Pierrot. Alors, certaines sources disent que vous êtes l'un des artisans de tout ce qui s'est passé avant l'élection de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Aujourd'hui, c'est fait. Le président du Conseil constitutionnel lui a donné des conseils qu'il semble considérer comme étant les meilleurs. Qu'est-ce que vous diriez aujourd'hui au président de la République du Sénégal, le 5e, que nous avons connu? Je voudrais d'abord le féliciter, mais surtout féliciter le peuple sénégalais qui a montré et démontré encore une fois sa maturité. Je voudrais saisir cette occasion pour dire, surtout à la jeunesse, d'être patient. Les choses ne pourront pas changer du jour au lendemain. Ça prendra du temps, du travail et de la patience. Je sais que les attentes sont énormes, mais par la grâce de Dieu, avec l'aide de chacun, je suis sûr que le président Diomaye Faye sera un très grand président de la République. J'en ai la conviction, compte tenu de l'entourage qu'il a et compte tenu également de cette clameur nationale qui, je suis sûr, va l'accompagner pour qu'il nous mène vers le développement. Encore une fois, je lance un appel pour que nous soyons tous très patients. Qu'est-ce que vous voulez dire exactement quand vous parlez de patience? Mais je veux dire que les choses ne changeront pas. Il n'y aura pas d'état de grâce ou bien vous voulez... Je veux simplement dire que les choses ne peuvent pas changer radicalement du jour au lendemain. Il nous faudra nous armer de patience et surtout nous remettre au travail. Nous remettre au travail. Parce que pendant trop longtemps, nous avons laissé la place à la politique, pour ne pas dire à la politique politicienne. Maintenant, c'est la politique du développement et le travail. Je lance un appel pour que tous les Sénégalais se remettent au travail. Alors, vous avez entendu le président prendre des engagements dans son discours. Quelle est la partie qui vous semble la plus rassurante quant au projet dont on parle, le projet de PASTEF? Moi, la chose la plus importante pour moi, c'est d'abord la cohésion nationale. Je crois que c'est un des objectifs premiers du président de la République. La cohésion nationale et le travail. Le travail, encore le travail. Je pense que c'est ce qu'il y a de plus important. Sortir notre pays de la pauvreté. Et c'est possible. Mais, encore une fois, quand je demande à ce qu'on soit patient, c'est que sortir de la pauvreté signifie bien analyser la situation et lancer des grands projets structurants qui prennent du temps. Et c'est pour cela que je dis que les choses ne changeront pas du jour au lendemain. En tout cas, félicitations au peuple sénégalais qui a démontré d'une manière extraordinaire que c'est un peuple mature qui sait voter utile. Eh bien, ouais. En tout cas, encore une fois, toutes nos félicitations à tous et bien sûr à Pros qui a su... Pros, ça veut dire... Pros, c'est le président Sonko, oui. Qui a fait pratiquement don de soi par conviction, parce que, comme il l'a dit, le projet, c'est pas une personne. Le projet, c'est le projet. Et nous allons tous être derrière le président Diomaye Faye
pour que ce soit un projet réussi et prenez ça d'un architecte. Bien sûr. Prost, donc, président Ousmane Sonko, pour faire court. Et aujourd'hui, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, on peut dire que voilà, le Joola a balisé le chemin pour le Sérère. Et voilà, l'image est là, c'est le Sénégal, là. C'est ce nouveau Sénégal dont vous rêviez, hein, Charles VI. Et beaucoup ont vu justement ce projet se réaliser. Vous faites partie de ce projet? C'est un projet national, un projet qui est aujourd'hui porté par le président de la République élu, que nous félicitons vivement, M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Comme il a dit, c'est un projet destiné aux Sénégalais. C'est un projet qui est destiné à apporter l'espérance aux Sénégalais, l'espoir, l'amélioration des conditions de vie, une justice indépendante, l'équité, mais aussi et surtout vraiment un relèvement conséquent du niveau de vie. Donc c'est un projet qui vient de se réaliser après des années de difficultés, de turbulences et péripéties. Mais nous devons remercier toutes ces institutions qui se sont levées comme un seul homme pour permettre à la République sénégalaise de rester debout. Mais aussi toutes ces populations qui ont accompagné le projet, ces populations qui ont été meurtries, qui ont été victimes parfois de sévices et qui sont restées debout. Les leaders également, vraiment, de cette coalition, à commencer par Ousmane Sonko, qui a été le porteur et que finalement, comme vous avez vu, a passé le flambeau à Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tous ces leaders politiques qui sont là aujourd'hui sont également les porteurs de ce projet. Je vous remercie. On va dire merci à Charles VI d'avoir accepté de répondre à nos questions. Nous allons prendre d'autres invités. Un visage que je reconnais, mais je vais devoir vous demander votre nom et de vous présenter aux Sénégalais. Maître Abdoulaye Tine, avocat et président du parti Union sociale libérale. Alors, c'est un parti qui a accompagné Bassirou Diomaye Faye dans sa campagne électorale, sa candidature pour être président. Aujourd'hui, le rêve de toute une frange de la population s'est réalisé. Quels sont les sentiments qui vous habitent en ce moment précis? Le sentiment qui nous habite, c'est le sentiment du devoir accompli. Du devoir, en tout cas, de lutter sans relâche pour l'amélioration des conditions de vie des Sénégalais, pour une refondation des institutions, mais effectivement aussi pour un décollage économique du Sénégal. Et je pense que je l'ai accompagné pendant la campagne électorale. Nous avons traversé des localités jour et nuit et nous avons vu cet immense élan d'espoir, en tout cas, qui est né au niveau surtout de la jeunesse sénégalaise en quête d'emploi, mais surtout ces masses de population sénégalaise de classe moyenne qui sont en quête, en tout cas, de mieux vivre. Et je pense qu'il est de notre mission et de notre responsabilité désormais de concrétiser cela. Bien sûr, vous êtes en direct sur la RT. Tout à l'heure, Pierre Goudiaby n'était pas lancé un message pour dire aux Sénégalais d'être patients, c'est-à-dire qu'il va falloir donner du temps à l'actuel président de la République, 1 an, 2 ans, parce que c'est un mandat de 5 ans, pour réaliser justement ces ambitions du peuple sénégalais. Forcément, vous savez, dans la vie, il n'y a rien de durable sans patience. Même si on fait une métaphore, on ne se marie pas le même jour et on n'enfante pas. Il faut au moins minimum 9 mois plus tôt. C'est pour vous dire qu'il y aura un processus de maturation. Mais en dehors de cela, n'oubliez pas aussi que la population sénégalaise aujourd'hui est dans une situation très difficile. Et je pense que ce qu'ils attendent des jours à venir et des semaines à venir du président Diomaye, c'est de poser des actes concrets qui vont impacter directement le quotidien des Sénégalais. Et je pense que de par sa formation de juriste, mais surtout d'inspecteur des impôts, il sait aujourd'hui quels sont les leviers sur lesquels il faut jouer pour en tout cas
impacter ne serait-ce que les conditions de vie, surtout la cherté de la vie qui est aujourd'hui la préoccupation marquante et première des Sénégalais. Et je pense effectivement à la fois, il y a la durabilité parce qu'il y a des questions comme l'emploi, comme l'éducation, comme la santé. Ça va nécessiter forcément des années et des années de labeur. Mais effectivement, à côté de cela, il y a des mesures concrètes qui seront posées dans les jours à venir et dans les semaines à venir pour déjà soulager le quotidien des Sénégalais. Maître Tine, si on a tout dit, je bëggoon kàddu yi fi yëkkati yëpp ñu ngi rafetlu li président Bassirou Diomaye Faye wax élection Pierre Goudiaby Atepa ñu ràññee ko ci processus bi waxtaan yi négociation lu ne dégg nañ ko est-ce que li muy wax bay ñu dal am tuuti patience may président mu doxal tuuti pour que Sénégal gën a jëm kanam. waaw loolu dëgg bu wër péng la parce que àdduna moom dara xëyul sotti effectivement day soog a ñëw ci campagne bi accompagné naa ko ñu ànd ci ay localités yu bëri li ma ci gënoon a yéem moom mooy fépp fu ñu dem population bi day génn am yaakaar judduwaat et surtout yaakaar boobu dañu ko gis ci mobilisation wu jeunesse yi mais loo gis rek dafa am yoon nit du xëy tey jël jabar tey daal di am doom tey loo gis rek au moins dana am juróom-ñeenti weer yi nga xam ne am na ci diggante bi mooy maanaam foog ñu laisser le temps au temps ci yenn problème yi moom mooy mbirum éducation loolu mënoo xëy rek régler ko muy mbirum santé bi daa am yi nga xam ne processus la mais aussi am na yi nga xam ne tey mën na ci dox en tout cas ay jéego ci fan yii di ñëw ci semaine yii di ñëw ba nga xam ne en tout cas bu ko tegee rek sénégalais yi nañ ci gis seen bopp parce que bu ñu fàttali aussi c'est un président qui a été élu dans un contexte particulier et de renaissance de l'espoir et que yàlla na bu yaakaar tas et que tey lu ñuy xaar ci moom mooy mu teg ay jéego yi nga xam ne en tout cas dana impacter dëkkuwaayu sénégalais yi dana impacter conditions yi nga xam ne moom la sénégalais yi di dund ba ñu mën ci gis seen bopp ba aussi en tout cas ñu mën a xëmmaliku tuuti parce que sénégalais yi sonn nañ et que loolu la ñuy xaar bon ci tënk en tout cas am na ci ay pàcc yi nga xam ne foog ñu am patience foog ñu muñal ko mais am na pàcc yi nga xam ne en tout cas te moom xam na ko dana ko song ci semaine yi di ñëw bu tegee gouvernement bi nga xam ne moom lay préparé. jërëjëf dañuy jël soxna si au moins ñu am benn jigéen après ñu doog a ñëw si ñu góor ñi. acca kii moom jarul ma leen koy présenté dama koy bàyyi rek dama koy bàyyi mu def lu mu mën acca yow xam nga du ma la présenté da ngay fent mbir mi. yaa ko sombi yaa koy naan acca. salaamaaleykum. waxal ma dégg. maa leen di nuyu. loo waxoon. loo waxoon. waxal ñu dégg fii doo fi wax leneen avant loolu acca. lan laa waxoon. xamoo loo wax. fàttali ma ko. ana wéy bi. ana wéy bi. Diomaye président. mooy suñu président te yàlla def na ko. acca bismillah. kontaan naa. alors jigéen ñi yéen naka ngeen accueillir élection bi. ren avec beaucoup de détermination. parce que nee naa ne Queen tey ren duggul ci affaire yi avec sa casquette d'artiste mais en tant que leader j'ai été alliée et membre signataire de la charte membre de la coalition Diomaye président te tey nag damay ñëw avec beaucoup de fierté parce que xam nga liggéey yàlla may ndam dafa neex. Et nous avons sillonné tout le Sénégal en profondeur avec le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xam nañ nag les maux de la société xam nañ jeunesse bi lu ñuy xaar xam nañ li ñëpp bëgg donc di ñaan rek yàlla waaw ma ne xam nañu les maux de la société xam nañ les attentes de la jeunesse sénégalaise donc suñu nouveau président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam na lépp lu gars yi bëgg lu xale yi bëgg lu ndaw yi bëgg te incha allah dina ko def waaw. kon nag seen xel dal na. waaw suñu xel dal na te xam nga boo liggéeyee yàlla may la ndam da ngay kontaan te ñun nag loolu moo ñu dal dañu liggéey yàlla may ñu ndam ñu am ndam lu seet wicc bu seet daal nag yan bi oyof ci moom seet du guye ndax suñu président xale la te mën na waaw xale la te mën na. acca bokk lan la woy bi wax. bon. dugg waagaan. dugg waagaan ànd ak yéen waagaan Diomaye sunu yaakaar
Merci Queen Biz. Maodo Malick Mbaye et Serigne Gueye Diop qui se rapproche. Allez messieurs, rapidement. Maodo Malick, vous avez démissionné de vos postes électifs et après, vous restez dans le dialogue. Vous êtes un fervent partisan du dialogue. Aujourd'hui, quel est le message qui retentit le plus au Sénégal selon vous? Écoutez, d'abord, il faut féliciter le président élu, son Excellence Bassirou Diomaye Faye, pour sa brillante élection, mais saluer surtout son discours fondateur. Aujourd'hui, j'ai écouté religieusement le discours du président élu. Ça a un discours rassembleur, un discours fondateur qui met en exergue l'aspect espoir des Sénégalais par rapport à ce qui vient de se passer. Et saluer aussi toutes les initiatives qui ont été prises par le gouvernement sortant pour un processus électoral apaisé, comme l'a dit le président du Conseil constitutionnel. Mais moi, en tant qu'acteur de la médiation, ce qui nous satisfait le plus, c'est au moins que les acteurs de la vie politique sénégalaise puissent comprendre que la démocratie, que le dialogue et la concertation sont consubstantiels à la démocratie. On le dit, on le répète, dialoguer, ce n'est pas se compromettre. Dialoguer, ce n'est pas s'entancher. Dialoguer, ce n'est pas dealer sur le dos du peuple. Dialoguer, c'est gérer les antagonismes de manière apaisée, intelligente et civilisée, mais dans la vérité. Et aujourd'hui, nous estimons que le Sénégal ouvre une ère qui va s'accentuer autour de la réconciliation nationale, au cours de l'intérêt général, mais autour également de faire en sorte que chacun puisse se retrouver dans ce que nous avons de plus beau, parce que nous existons, parce que le Sénégal existe. Alors si on le fait rapidement, Maodo Malick Ly, est-ce que Missal Sindaouni, déjà, parce que c'est le plus jeune président que le Sénégal ait connu? Non, moi je dis c'est le plus jeune président élu d'Afrique. Je ne parle pas de ce qui... ñi nga xamante ni dañuy egsi ci pouvoir par yeneen raccourci mais dem ci élection ñu voté la nga gagné mooy président bi gën a néew at ci Afrique loolu signal la beneen élément bi mooy mu jógee ci fi ñuy waxee kaw ga ñu wane ni leen néegu baadoolu day nuroo ba ci gayet ga lii dañu bëgg a wax ni yàlla mooy joxe mooy xañee et je pense que wane na ko mais dañ koy féliciter di ko ñaanal man discours bi laay déglu mais discours tey bi discours bu dal xel la discours bu wan ni que urgence yi war nañ ko régler dañuy rafetlu aussi gouvernement sortant ni ñu def ba ak le président de la République ba mu am processus électoral apaisé comme ni ko président conseil constitutionnel waxee ñun nag dañuy jox ci dialogue li ñu ci gën a ñor mooy ñu xam ni nit ñi dañu war a am fit bu ñu waree toog waxtaan ñu toog waxtaan parce que bari na lu fi am li nga xamante ni bu ñu toogoon waxtaan du am te dialogue nag dafa bokk ci démocratie parce que tey am na ñu fi ñëw tey ay armes xëy na moo tax ñu toog fi ñu toog mais ñee nañu te loolu ñu am mooy dialogue bi moo ñu ko may donc ñuy encourager en tout cas nouvelles autorités yi di wax ni yàlla def jàmm ci Sénégal mu nekk jàmm bu yaatu bu ñëpp xaj. Maodo Malick Mbaye jërëjëf. merci beaucoup. Dama Boy dañuy dalal discours bi am na solo. dañuy dalal beneen gan. wax yi am na solo. membre de la coalition. Ahmed Diallo. voilà membre de la coalition. Diomaye président ayca Diallo Diéry tey Sénégal lan la ñu war a jàpp si li ñu dégg fii li ñu fi gis. tey waa Sénégal dañu war a sant yàlla sunu borom ndaxte gis nañu ne jàmm ak salaam moo am Sénégal discours président conseil constitutionnel dafa nekk discours bu am solo discours bu nga xamante ne dafa retracé li nga xamante ne moo fi am yëpp delloo njukkal ñu mu war a delloo njukkal ñëpp. waaye delloo njukkal askanu Sénégal bi nga xamante ne dañu am gëm-gëm ci wàllum vote askanu Sénégal gëm nañu ne seen vote mën na changer Sénégal askanu Sénégal gëm nañu ne ku leen bàyyi ñu voté dëkk bi jàmm ak salaam rek moo fi am donc loolu lañ ci jàngat di ñaan yàlla sunu borom lu xew Sénégal law Afrique ndaxte ñu fi teew ñëpp di chef d'État suñu gisee peuple sénégalais say suñu waxee waxu démocratie ñu am contentement ñu yaatal ko dañuy xam ne ah peuple kat am na solo ci askan ndaxte peuple lépp lu mu bëgg mooy mujj am loolu la conseil constitutionnel fësal tey
loolu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fësal ci waxam ba dellowaat lépp askanu Sénégal donc ñu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu fexe ba ndam lii président Bassirou Diomaye Faye am mu nekk ndamu askan bi ci wàllu développement ci wàllu économie ak ci lépp li nga xamante ne askan bi mu ngi koy xaar. waaw yow ndaw nga est-ce que ndaw ñi war nañu leen mën a xamal ni mbir yi du jékki rek sotti est-ce que am na diir bu ñu war a mën a sottil yenn mbir yi. waaw loolu mooy lu essentiel xam nga dañu am benn dialogue entre le président de la République et les jeunes mu am langage de vérité parce que je pense que jeunes yi war nañu comprendre ne lépp processus la dara du xëy sotti président de la République dina jël fonction tey waaye pas yu muy njëkk a sumb du nekk pas yu yomb ñëpp ñoo ko ci war a jàppale ñëpp ñoo war a xam ni pour ñu am suñu développement day jël temps donc bu kenn xëy suba ne dëkk bi melul ni Paris kon affaire yi doy na waar wala yaakaaruñu woon lii nañu xam ni changement en général ñu koy liggéey sax duñ ko fekkee donc nous les jeunes c'est un état d'esprit de sacrifice qui doit nous animer. Nous devons nous rendre compte que dans les années à venir, nous devons donner tout ce que nous avons en énergie, en compétences, en connaissances pour que le Sénégal puisse devenir un grand pays. Mais cela peut-être, ce n'est pas nous qui sommes en construction qui allons en bénéficier. Peut-être ce sont les générations futures qui vont en bénéficier. Et il est important de le savoir parce que si nous luttons juste pour de la jouissance nous-mêmes, cela n'a plus de sens et dès demain, il y aura encore des troubles. Sur ces images, nous voyons le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye avec le chef d'état-major général des armées, le gouverneur du palais et ils vont donc sans doute l'accompagner pour aller du Sénégal qui retentit pour la première fois pour le président Bassirou Diomaye Faye qui va être accompagné par la musique principale des forces armées. Monsieur Diallo, merci, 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 merci. Capitaine Victor Marcel Bougaty, commandant la compagnie des honneurs, avant monsieur le président de la République. Voilà. Serigne Gueye Diop et monsieur Barkhane Thiam, président du Parti conservateur du Sénégal. Alors, rapidement, avant qu'on le rende l'antenne, messieurs, c'est quoi le sentiment qui vous habite? C'est la question la plus simple de ce jour. Mais écoutez, doyen d'abord, mais... Serigne Gueye Diop, maire de Sandiara, allez. Merci beaucoup Ibrahima. Disons qu'on est à la veille de grands changements, Ibrahima. Le premier sentiment, c'est d'abord un sentiment de fierté d'une page tournée et justement l'espoir d'une nouvelle société. Une société d'abord plus juste, une société plus tournée vers le développement, une société plus tournée vers les questions économiques. Parce que finalement, cette victoire de Bassirou Diomaye Faye, appuyée par tout le peuple sénégalais, est un signal fort que l'heure du changement a sonné dans notre pays.
Mais ce que je voulais surtout dire, c'est que c'est à nous maintenant de l'appuyer. Parce que nous avons pris maintenant le pouvoir. Les Sénégalais ont parlé, les Sénégalais se sont exprimés. Maintenant, ce qu'il faut faire, c'est rétablir la justice pour vivre un Sénégal juste. Mais ça ne suffit pas. Il faut aussi rétablir un Sénégal où, pour l'égalité des chances, pour que ces milliers de jeunes qui vont en Europe, qui vont émigrer, qui prennent des bateaux pour aller justement mourir, qui ont des diplômes, voilà. Alors ces gens, qui n'ont pas de formation professionnelle, on les garde dans notre pays. Ce qu'on a essayé de faire, les grands défis aussi, c'est les questions purement industrielles, Ibrahim. Les solutions en réalité à ces problèmes, c'est des questions industrielles, des questions agricoles, des questions de développement économique tout simplement. Et je crois qu'à la lumière du programme du président Bassirou Diomaye, on voit bien que justement ces questions seront les questions donc prioritaires, aussi bien l'agriculture, l'industrialisation, la pêche, mais surtout les questions de souveraineté. Le Sénégal doit maintenant s'occuper d'abord en priorité de ses propres ressources, s'occuper de son or, de son phosphate, et je crois que ça c'est un signal fort. On ne peut pas se développer tant que le pays n'est pas propriétaire, n'a pas en main justement ses ressources naturelles et ses ressources humaines. Bien sûr. Un mot de M. Diallo, après Serigne en Wolof et M. Diallo en Wolof avant l'antenne. Oui, M. Thiam Barham, président du Parti conservateur du Sénégal. Mais effectivement, comme l'a dit Doyen, c'est un sentiment de satisfaction. Un sentiment vraiment après un long processus. Je pense que l'engagement que les Sénégalais et les Sénégalaises ont eu pendant tout ce temps pour faire la campagne, mais au-delà de ça, l'engagement qu'ils ont autour du leader président Sonko, l'engagement qu'ils ont autour des leaders de la conférence. C'est désormais officiel. Désormais, son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, il a prêté serment devant le Conseil constitutionnel qui a reçu ce serment. Donc, Mama Moussa Niang, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, Bassirou Diomaye Faye jël na langue yi officiellement pour nekk njiitu réew Sénégal tey. Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye def naa léegi moom loolu moom mooy intitulé bi leer na nañ ñëpp gis nañu kon ki nga xam ne moom moo di nouveau président de la République ginnaaw bi nga xamee ni fépp fu mu war a jaar na fa lépp lu sart yi ak yoon teg ci réew mi jaar na fa ndax nag élection lañ doon wax élection yi am na ñu waroon dem aussi voté ji dem nañu mel ni daal léegi ñu ngi ci yoon wi ngir mën a def li nga xamee ni moom mooy topp monsieur le président de la République nag léegi fi ñu jëm. léegi nag fi mu jëm mooy këram gu bees gi léegi kaka fay xaar mooy ki fi nekkoon njiitu réew muy président sortant Macky Sall pour nag dalal ko fi nga xamante ne mooy palais de la République. Oumou Kalsouma, on l'a vu, hein, désormais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal. C'est officiel, c'est acté. Il a juré devant le Conseil constitutionnel, comme vous l'avez dit, qui a reçu son serment et devant ses pairs aujourd'hui qui ont fait le déplacement pour assister à cet événement. Et il reste aujourd'hui, je peux dire que le Conseil constitutionnel, c'est la dernière étape d'un long processus qu'il a supervisé, le Conseil constitutionnel. Et maintenant, il reste une autre étape, c'est-à-dire la passation de service, de pouvoir entre lui et son prédécesseur, le président sortant Macky Sall, que nous allons bien sûr suivre. C'est vrai. Donc c'est à suivre dans quelques instants au Palais de la République où nous allons retrouver Khali Seck et Cheikh Mohamedou Bamba Gueye. Professeur, vous l'avez vécu avec nous en direct sur ce plateau, ce jour historique où le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui est désormais officiellement le président de la République du Sénégal, il a prêté serment devant le Conseil constitutionnel, devant un parterre d'invités, mais également devant le gouvernement et le peuple sénégalais. Vous, en tant qu'historien, vous en avez vécu des prestations de serment. Quel est le sentiment qui vous anime aujourd'hui? Un sentiment de fierté et surtout de continuité. Il y a dans le passage du serment, disons, un changement qui a eu lieu et puis qui a été rétabli. On disait avant, on disait devant Dieu. En 1976, on a supprimé le devant Dieu. Ensuite, ça a été rétabli à partir de 1998-2000. C'est important de connaître les mots exacts qu'il prononce, à savoir, en tant que président de la République du Sénégal, il accepte de prendre et de défendre scrupuleusement la charge du président de la République. Ensuite, de rassembler toutes ses forces
pour défendre l'intégrité du territoire et l'indépendance nationale. De respecter comme de faire respecter la loi, la constitution et les lois, et aussi de ne ménager aucun effort pour le triomphe de l'unité africaine. C'est pourquoi le Sénégal ne peut pas se permettre d'être en difficulté ou en différend avec ses voisins ni avec aucun autre pays du continent africain. Vu que c'est inscrit même dans la constitution sénégalaise, donc ça représente quelque chose de très important. Mama Nyoko Degando, professeur Andina Aylera Liu, am solo ci ki xamantene moy prestation de serment bi bobu mo nekkone première partie bi. Deuxième partie bi day amé feulé ci kanam palais de la République. Amna sunu ay confrères yu ñu fa togal nak ñom Khali Seck ak Cheikh Mouhamadou Bamba Gueye ak président Macky Sall nga xamantene mi ngi xaar ki nga xamantene mokoy tout ci Sénégal loolu yëpp dinañ ko dund ci télévision nationale Mama Moussa Niang mu am solo trop xam nga cérémonie bi li mu mujj wax noonu ci Union africaine li koy firndeel rek mooy dëkkaale bu rafet bi nga xam ne seq nañ ko ak Mauritanie Mali les deux Guinée ni ñu koy jàngalee école loolu nekk ay firnde yu leer tey ji gis nga relation yu président Doumbouya wone gis nga président Mauritanie Ghazouani bi mu ñëwee dañu mel ni ay frères gis nga Adama Barrow bi mu ñëwee dañuy waxtaan mel ni ay entre sénégalais te loolu nag moom mooy Union africaine te loolu aussi mooy CEDEAO Afrique de l'Ouest nga président commission Union africaine aussi bi mu ñëwee ku ci nekk wane nga te li gën a am solo mooy Union africaine boobu ndax tey dafa mel ni kenn raxuñu sax tey suñu cérémonie bi dafa mel ni gisoo sax ay nit ñu jóge ci yeneen i continent ñëw rax ñu ñun ni neen ñun Afrique rawatina Afrique noire ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Afrique Maghreb bi ñoo waa Maroc moom ñëpp xam nañu waa Sénégal lañ ndax suñu ay relation ak Maroc moom dafa particulière ba booy dem Maroc sax bu la neexee doo wut kayit doo wut visa nit ñi def naa 2 vols xaw ma 4 vols sax par jour am na yu jóge fii pour dem foofu pour wane rek ni Maroc moom relation yi ñu am ak moom vraiment rafet na Afrique daal tey ji kon moom moo doon dalal doomam muy Bassirou Diomaye Faye te ñëpp ñu ñëw dalal nañu xelam ndax gis naa ci waxtaan wi da ngay gis ñu dalal xelam xamal ko ni ko ñoo ngi sa wet ñoo ngi sa ginnaaw lépp loo soxla aussi ñi ngi sa disposition te loolu tamit dafa neex te loolu li ko def mooy li doyen doon wax sànq dañu baliser yoon bi ndax nag président Macky Sall da baliser na yoon bi ci lu bare bare sooy xool ci Union africaine liggéey na ci ba ci Nations Unies liggéey na ci ba ci kuréel leadership bi nga xam ne daal waroon nañ ko teg ñun Sénégal teg nañ ko te loolu aussi dañ ko sant yàlla ndax nag continuité des institutions wax dëgg yàlla Sénégal wane na ci exemple mu sëkk solo lool te li nga ko waxee moom dafa ñëw fekk balisel nañ ko yoon wi parce que Sénégal tamit loolu akii la bu ñu am fu ñu ràññee gën nañ ñu ràññee ci plan international bi professeur mi ngi ko doon wax sànq présidence Macky Sall ci Union africaine amoon na fa liggéey bu am solo bu mu ko def donc justement dañuy dem fële ci palais de la République fekk ci Cheikh Mouhamadou Bamba Gueye. Cheikh Bamba, bonjour. Vous êtes en direct du palais de la République avec Khali Seck. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est en route pour vous rejoindre au palais de la République où l'attend le président Macky Sall. Voilà, merci beaucoup Maria Madramé. Bonjour, bienvenue. Nous sommes ici, comme vous l'avez dit, au Palais de la République avec le président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall, qui est déjà arrivé depuis pratiquement 10h30 en train d'attendre le président nouvellement élu, son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme vous l'avez vu, qui vient de prêter serment au centre des expositions de Diamniadio. Nous sommes là au Palais de la République avec le cabinet présidentiel, les collaborateurs du président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall, qui sont là, les ministres, les conseillers qui sont là, le cabinet présidentiel, pour vous dire que tout ce monde est là ce matin pour partager ces moments importants avec le chef de l'État, vous le savez, qui a bâti une œuvre immense au niveau du Sénégal. Et je suis en compagnie de Khali Seck. Khali, bonjour, tout un honneur d'être avec vous là ce matin. Merci, Bamba.
Jama TV avec vous, jour après jour. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haray men salmini on fo modon melanstana ala e modon haray meden tanawo ala amen meden e jam. Haray meden salmina kiliyambe amen senotobe ko karanko Mamadou Winda Diabobe fu no woniri non no andirdon non Ibrahima Doumbouya e karamko Winda Diabo ko immode jodode depuis duubi haray men hewtudo men salmina on men andina on toujours meden do e Wakamu bitiki Diallo station sel bitiki Diallo no ka pilasi karamko Winda Diabo no andirdon non haray ko no wadi tigi tigi siden concerne den wadde do video se haray boy ino andi tan do karamko en be seni gine be alado kono haray toujours population do ino udditi bimbe kikire jamma e nyalorma haray ha joni sanzali ha joni sanzali meden do no woniri non kadi don andi boy hino noddude lando be inna be noddi karamko Winda Diabo gine ton hara ko arnaker be woni hawrude modum no aray don do karamko en hibe gine kono hibe acci men ka place do meden gollode toujours onon men wonde gollirde lawnon haray kala sokol de karanko Mamadou Winda Diabo yo ar ha hewta do Wakam bitiki Diallo do o yeyda amin karamko Ibrahima Doumbouya walla o noddalanka 77 667 77 56 si on noddi don min wawa on wallude humpundana e karamko Winda Diabo e hoore ko laabi hara on hawrale arnaker de balde ni suka go o noddi do goddo lagine ton on innimo min hilan gene ga kon hilan acci taliba jangon ton tay ko arnaker woni hewtude woni yewtude mudum ko wadi arnaker ben hibe sifi karanko Mamadou Winda Diabo bimbe kide jamma e lorma woni ha on nyami wono presque ara 300.000 francs CFA on hendi mbuddi hawga tun o kupi mo fes ay o noddi hawronki o inni be innanno talibaje mabbe on hina Wakamu o tefi aw hendi ni mo rawo noddi la mini addani la ngayon ko yewtudon do o addani lan be yewti kon tayna karanko Mamadou wona ni mo mabbe on kati o addan la min an ko arnaker won hawruda e mudum yon l'essentiel on karanko Mamadou ne gene me hebi acci men do men mabbe den yewtude bimbe kide jamma en lorma kala faalaɗo yidude mabbe yo ara hewta do Wakam bitiki Diallo ka station sel kono wonir non haray meden do population ferma ha joni meden goldirde men wonde gollirde lawnon meden gollude ko yewiti e hella jiidi meden toranade yeben ko yewiti e fi jiidi kala kadi sokol do wona voyage meden gollude kadi ko yewiti e voyage kono faalaɗo yaade meden gollude don kadi aray kala faalaɗo wona yaadu meden gollude ko yewiti e fi jiidi ko watti e dum kadi wona yeeyo ben commerce wona fi ngeygu meden gollude fi mudum kadi e fi be andanda hoore maada kadi no sattira fi wona dewgal dum do fo kadi meden gollude fi mudum bon wonbe extérieur kadi no faala kaydiji foppu mudum meden gollude l'essentiel meden waltade jimbe be fo ko yewiti e torondi Allah e kuntal haaju ko tawata jamaje di no sokoli kon no wirta no so goddo wi'ama karmako hun ala say tun goddo wi'ama karmako no gasa ko bona boni o haray no wodi ko ande ko wete kon tebbere ley laamu ko ala so goddo wi'ama karmako haray piiji bussi hino soomi do ara meden walitade e ben toujours même chose Wakamu bitiki Diallo station sel don way noddude ari ha don way nodde 77 667 77 56 so yi non toujours mi halle non kadi say men intéressé wadugol o vidéo do yimbe ben no hawrde arnaker be moƴƴa non be nyama be mbudi din be kata ha be noddala bi karanko Mamadou Seni gene addi hande kam hewti do ni mi anda ko jalo noddi lando be na be noddi karamko be ni be gene be akitali bajo min adane lan ko yewtu don be adda ko be yewti kon tawa hara wona numéro karanko Mamadou wona ko arnaker be hawre mudu ay jon non si tawoni on faala ko hawrde arnaker be ben fami kala nodduɗon inni ko karamko Winda Diabo l'essentiel mandeno to karanko Winda Diabo be alaka messager fes be ala gollirde messager ko arnaker woni ton ko arnaker won ton kala faala do humpondirde mabbe yo ar ha Wakamu bitiki Diallo ka essentiel place mabbe no gollude ha joni no wondirno don way nodde ko 77 667 77 56 inchallah rabbi on ni sata si Allah lando jel
Aliou Bari actuel jonka film Safiatou mi noddita onon famɓe am ɓen fof kala yiɗuɗoɗam yo ndaaru télé Jama TV miɗo invite an fof e kala ka wontirɗa e aduna o a wawaymo ndaarude so tawi ka Facebook haray ko Giɗo Jama TV so tawi non kadi kaka Play Store ko ya télécharge Giɗo Jama Media so tawi non kaka YouTube wonɗa har ko toon tun natata ɗon ko ya waɗu Jama TV haray fanɓe am e yiɗuɓe am hara mi invite o yo ngar ndaara kala ko wontirɗa nder an noon a wawi mon siiwude merci beaucoup je vous love Miminoditi on fambe ambe miminoditi on ndare Jama TV miminoditi on yimbe ambe miminoditi on ndare Jama TV miminoditi on yimbe lagine miminoditi on ndare Jama TV. Yo, this is a Billy Boy from Kundara Bajar noddi fambe ambe fop kala ko on tigi hikore adnon are ndaren tele Jama TV ka Facebook mabbe ka YouTube mabbe ka Instagram mabbe vraiment are abono den partage like en kadi do ngandi Jama TV koko laabi woni ton koko foti woni ton sa ndare ye ko laabi siko gonga fala da ndaru heditoda Jama TV siko welo actualité 224 ton kadi fop non der Jama TV hara yimbe ambe fop peuple lagine fop are ndare Jama TV. Allah mi ronko do hubbinira o télé hande depuis weti hande Jama mi ronko do hubbinira o télé do angal final ɗum ɗo labaka fes he ko télé on